waaw salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 xam naa xawoon nañ raar quoi mais comme que saison yi tëj na esaay moom xam naa été bi moom dañuy daal di def quelques épisodes rek xam nga wax ci li xew ci football bi ak monde sport en général waaye ñëwaat nañ su ko defee comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye ñu koy naan CJ lu bees. waaw jaajëf Big Mo maa lay di jaare suñu téléspectateurs yëpp di leen dalal tamit suñu épisode bi waaw wax nga dëgg xawoon nañ raar mais xam nga rek di tey quoi mais ñëwaat nañ daal ñu ngi fi def. ak Mohamed Silla ñu koy naat 13 naka la. waaw Big Mo maa lay fay xam nga di nuyu CJ di nuyu suñu waa ji Mansour mi soog a ñëw moom it waaw di nuyu téléspectateurs yi di leen wax ni voilà on est de retour. waaw esaay nag dañoo am membre bu bees ñu koy naan Mamour ñu ngi lay ziar. waaw insane maa lay delloo ziar yéen ñëpp di leen wax ne thank you si ni ngeen ma ouvrir les bras ma ñëw bokk ak yéen aventure bi di nuyu téléspectateurs yëpp waaw ñu ngi ma gën a xam si Mamour mais maa ngi gis sama ñu may wax instant quoi ñu si bëri so welcome guys. bala ñoo dem Mamour yow ban équipe ngay supporter. bon man nag en général supporter laa woon Barcelone et tout mais actuellement moom dama nekk si benn niveau boo xam ne ni fu Sénégal nekk rek fu Sénégal di jouer rek moom laay faral di pousse quoi mais quand comme supporter yu metti yooyu moom dalatuma daal mais Barcelone nag laa gën a kii quoi jege. mais Barça mais actuellement moom su nekkee supporter rek Sénégal kese la quoi lu ñuy wax supporter am défaite su amee mu metti la victoire su amee gërëm la luy yëngu Barça rek. à part ça Sénégalais nag fu ñuy jouer rek foofu laa faral di fan. yow patriote nga kon yow patriote nga. wala boog noonu la. mais ajo su ko defee ñu daal di commencer ñëw si wax ci joueurs sénégalais yi. waaw comme que instant saison bi tëj na. bon je pense pas que am na ay joueurs yu nekk di jouer si coupe du monde pour club bi de yaakaar gisaguma ko sénégalais de. ok Koulibaly joué na. waaw Koulibaly waaw wax nga dëgg. am na kii tamit Ibrahima Mbaye. Ibrahima Mbaye nekkagul sénégalais de. bientôt il sera sénégalais. mais Ibrahima Mbaye jéegul sax moom jéegul donc. Ibrahima Mbaye moom fii ak ñëwul génn moom dëggal boppam moom. man moom France laa ko jàppee foofu. mais am na beneen gale damay fàtte tur bi ci benn équipe naar yi la nekk damay fàtte tur bi mais amoon na beneen sénégalais quoi. noonu la. waaw léegi ñu bëggoon indi suñu top 11 joueurs sénégalais nga xam ne xam nga instant comme saison bi tëj na te bëri nañ keroog ñu ngi doon wax ne bëri nañ sénégalais yu bëri yoo xam ne gagné nañ trophée ñu bëgg a indi suñu top 11 quoi. fi ñu bàyyi fi ñu 13 doo wax fi ñu bàyyi Jackson Nico. non 13 xam naa ne Jackson la nar a teg si kaw gain Jackson. xam naa ni ay Jackson moom booy lool moo tax ma bàyyi la ci biir rek. non Jackson ak kii daal ak Koulibaly waaw Jackson moom fàtte woon naa. nga dëgg Mamadou Sarr peut-être dina ñëw équipe nationale moom it. Mamadou Sarr ñëwul de Mamadou Sarr sax moom mi ngi Chelsea déjà. papa ji neen dina ñëw loolu la de keroog. si. papa ji effectivement. te moo la ay drapeau Sénégal ak yëpp indi woon na foofu ay drapeau yu bëri. Mamadou Sarr moom gaañ moom kay moo xam ne nag bu njëkk Sénégal dañ doon gis di nationaux nii rek fat nga dugg si équipe bi léegi équipe bi daa serré de léegi booy mën football la ñor léegi da ngay dëggal sa bopp bu pare waaye nekk ni mi France rek gaañ ñu jël la yombul noonu de léegi. beneen sénégalais mooy kii Mamadou Niang Al Ain lay football du départ moom waaye beneen sénégalais. ku départul Al Ain moom tojagoo. kooku day xaar. ba tey daal sénégalais daal. Al Ain mi ngi ko jàpp door ko tënk nga ne yow départul foofu kooku day xaar. mooy loolu. mais ajo nañ kii 13 commencé kaay jox ma sa top 11 ñu xool. top 11 yi moom defe naa ni Edouard Mendy lay commencé. yéen a ngi ñëw de. latéral droit ma teg Cheikh Tidiane Sabaly.
défenseur central ma teg Koulibaly. Cheikh Sabaly wala Youssouf Sabaly latéral droite. Voilà. Merci. Youssouf Sabaly. Ah, ok. non dama jaawale. jaawale kay. Youssouf Sabaly. Ah. Après Koulibaly. Mhm. Défenseur Ligue 2 voilà. Je sais pas mais Diakhaté aussi tamit saison bi décevoir na ma quoi donc kan laa fa war a teg. Bon pour l'instant dama koy téye en stand-by ma teg latéral gauche kii di El Hadj Malick Diouf. Vélo Gana Gueye en tant que 6. Teg kii di Pape Gueye. Et après Habib Diarra ñoom 3. kaw gi moom xam naa voilà kii laa fay teg Ismaïla Sarr. Ah. ñu teg ñaari joueurs yi bon Iliman Ndiaye. Et après attaque bi moom ànd ak yow na ree ba tas mais baa ma jox ko bu fi teg ay Nico de. baa ma jox ko meilleur buteur de l'année quoi mi Serif Ndiaye. waaw moo gën de teg ay Nico de. bon défense bi moom naa fa teg Moussa Niakhaté rek defe naa ne mooy loolu Moussa Niakhaté moo Koulibaly waaw Niakhaté Koulibaly ok yow moom gars mooy loolu Premier League bi nga favoriser quoi Premier League bi. Premier League kii Gana Gueye ak Iliman Ndiaye kese ak Iso. sur 11 baax de. Gana moom mënu fee manqué moom xanaa. Gana mënu ko manqué. Ismaïla Sarr tamit bu waxante dëgg rek. mais moonte milieu bi gars milieu bi Pape nag foo fàtte Pape champion kii Europa League. bon Pape xanaa mu jël place su kii place su Berta. non Pape non bàyyi ko nii. ok noonu la kii CJ ñëwal wala pareego. non kii wala pareegu ma de dooral yow sa bos wala Insa. Maam ñëwal ma dégg sa bos. waaw maaleykum salaam. so man moom Sana sax ñëw na Sana foo duggoon. waaleykum salaam. grave. saa def nga raar. ñi ngi ci top 11 sénégalais. ñi ngi ci top 11 sénégalais de la saison bindal gaaw après nga joxe sa bopp dégg nga. bind ko si commentaire yi wala si kii bi si chat bi bind ko rek en attendant ñu ñuy joxe suñu boss après nga joxe sa boss et ça ay 13 joxe na bopp. d'accord ok bon maa ngi nuyu Sana Touré bienvenue bon man nag c'était très difficile au niveau des gardiens parce que Yohan Diouf dafa def saison bu extraordinaire soo leen xoolee bien vrai que ne relégué nañ mais moom soo xoolee nombre d'arrêts yi mu def daanaka Europe ñu ko fi def bëriwul so Edouard Mendy tam mu def une saison exceptionnelle au niveau Drabi sori bañ na ko ba am na trophée so mais nag at the end dama jël Edouard Mendy parce que moom au moins am na trophée c'est Yohan Diouf dafa wàcc looloo tax ma mujj kaa jël par rapport à Mendy kon gardien yi Mendy laa def ma ñëw latéral yi ma indi El Malick Diouf parce que soo xoolee Tchèque moom moo fa nekk meilleur jeune joueur et que il a fait beaucoup de passes décisives ak dugal bi yu bëri axe bi damay indi Kalidou Koulibaly ak Mbow bu Paris bu nekk deuxième division moom tamit soo xoolee ko bokk na ci équipe type kii bi équipe type Ligue 2 France et que def na saison extraordinaire bien vrai que il est surcoté parce que Sénégal ñoom il faut nga nekk ci club yu mag yi pour mën a participer moom laay teg Niakhaté saison normale la def quoi nekkul au top nekkul tamit flop ni mu ko mën a waxee après beneen côté bi damay indi Youssouf Sabaly ñun ñëpp gis nañ saison bu mu def bu mag ba ci Europa League bi so moom def na nga nañ saison d'ailleurs gars yi ñu ngi doon wax nañ ko woo équipe nationale ñëwaat ak yooyu ba moom sa soo leen xoolee dem na état je pense faire au niveau des milieux de terrain Gana Gueye parce que Gana Gueye gis nañ ñoom kii bi mu am quoi présence bi mu am ci Premier League bi. meilleur tackle soo xoolee équipe am tam moo fi jël meilleur joueur so kon moom laa indi après Habib Diarra tamit ñëpp gis nañ ko au niveau de Strasbourg saison bi mu def une saison exceptionnelle ma indi tamit Lamine Camara ak Pape Gueye nag c'était un peu difficile xamu woon sax kan laay jël mais vu Lamine Camara ni mu constance ma jël Lamine Camara ndaxte Pape Gueye soo xoolee saison bi am na si ay blessures ak yooyu ay match yu raté yu important am na match tamit yoo xam ne ni dañ ko doon xaar mais si baayu la démarré bien vrai que mu duggee apporté na li mu waroon apporté attaque bi nag point bi laay commencé Jackson laa choisi parce que Jackson
li muy apporter Chelsea ñu ko fay apporter bëriwul bien vrai que ne nag niveau finition bi des na bu baax et que début saison bi tamit def na ngandim saison blessure bi moo ko xaw a wàccee ba mu ñëwaatee tamit apporter na benn plus si équipe am so Jackson et que tamit soo xoolee niveau équipe nationale suñ ko moo ëpp lu muy jouer quoi soo xoolee suñu match yi yëpp bien vrai que ne dugal mais doon na apporter lenn Iliman Ndiaye ni ko ñëpp xamee mu bokk si meilleur joueur Premier League yi def saison bi extraordinaire juste benn blessure bu ko xawoon sonal rek mais comme club comme équipe nationale def na ngandim saison Ismaïla Sarr tamit ki nga xam ne pour man pare woon na sax mais mu rebondir avec force bi mu demee Crystal Palace ba léegi ñun ñëpp gis nag quoi effort yi mu def côté performance individuelle comme équipe nationale bi tamit gis nañ ces derniers temps chaque jour moo ñu koy lijjanti loolu man daanaka loolu mooy sama 11 type. jaar na yoon mais gisoo ne Lamine Camara yow mi choisir gisoo ne Lamine Camara par rapport ak ni mu déparé ci début saison bi gisoo ne après dafa xaw a wàññi niveau Lamine Camara li mu doon football côté septembre octobre. après waaw ko sonn mais. ba muy soog a ñëw moom macha allah mais après da ngay gis ne niveau bi xaw na wàcc par rapport ak Lamine Camara bi ñu xamoon ci niveau des jeunes quoi. dafa blessé woon dafa doon forcer dafa blessé woon. benn essence moo taxoon équipe nationale ñëwoon na benn période yi da ngay fàttali ko mu ñibbiwaat. parce que blessure boobu noonu je sais pas ndax vous vous rappelez de ça. moom sax wax na ko quoi nee na il n'était pas constant vraiment mais comme li nga wax nangul nañ ko moom gandim saison la def même soo xoolee début contre Barça match boobu rek. match bu rëy la def. en tout cas man ànd naa ak yow. waaw da ngay seetaan football quoi bokk ak yenn grand yi. Kana yow la metti mooy Marseille amul zone sénégalais loolu la metti. non mais yow Marseille sax nga wax loolu Marseille ñaata yoon la représenté Sénégal. du rende. parce que c'est normal parce que ñu yaakaaroon dañuy andi foofu ñu flop c'est normal. wuy leen balaa ngeen commencé seen sànninte xeer yi dugg leen wax leen seen classement yi nag. sana sa boss pare na wala. waaw pare na dugal naa ko si groupe bi sax wala ma wax ko tamit. waxal. ok sana balaa ngay ñëw ci sa boss téema ñoo xam lu ma si yokk man gars yi man lañ def quoi ñu sànni Nicolas Jackson gars yi bàyyi ko mu jaar mais man su ma waxoon Nicolas Jackson kenn du dégg. non yow wax fan sa ngay wax xam nga moom indi na raison yow wax fan sa ngay wax bokkoo leen. Jackson saison bu rëy la def. Jackson saison bu rëy la def. waxal 13 Aïcha. Sané. non ma ni baa leen 13 wax moom leen dafa bëgg wax. 13 wax na bosam sànq de wala mu jaaraat si rek. wax na bosam sànq de. non dafa defal nu mu bëgg sànni foofu. 13 jaaraat si noonu sana dégg ko jaaraat si vite fait. man kii laa teg. Sana. kii laa teg ci gardien bi Edouard Mendy. Youssouf Sabaly. Khalidou Koulibaly. Moussa Niakhaté. El Hadji Malick Diop. après ma teg Gana Gueye Pape Gueye. ak Habib Diarra. après Iliman Ndiaye. Ismaïla Sarr ak Serif Ndiaye. boobu sama ok waaw naa sa 11 baax na trop. Pape Serif. baax na trop. cum. baax na trop. Serif Ndiaye. Serif la mu mujjee de. Serif Ndiaye kat gars yi moom est-ce que deful kii treble est-ce que deful triplé. mel ni ñoo gagné coupe bi gagné championnat bi de. kooku la Serif Ndiaye waaw. waaw def na saison bu mag ren. seetaan naa ko tuuti quoi. statistique mi ngi am 36 bi quoi sur le match. baax na quoi suñu attaquant yëpp 2025 2024 moo si ëppale bii de. daanaka loolu mu dugal na moo tax équipe nationale sax dafa constat wul rek dafa dugg di ko mayagul tas de jeu bu war rek war a jouer bu fekkee yow yaa ngi def sa club lu garaaw équipe nationale yow defoo dara. non mais équipe nationale mayaguñu ko tas de jeu bu si war. voilà loolu laa bëggoon wax est-ce que may nañu tamit chance bu mën a mën a quoi parce que xool benn match. Mbaye Diagne def partant jeex soo xoolee Mbaye Diagne benn jour mi ngi koy wax mu ngi wax gars yi comme genre waxul ñëpp xam nañ Jackson la doon waxal mais dafa doon joxe exemple ne tey attaquant yu nekk équipe nationale dañoo am chance parce que gars dañu leen di may temps de jeu bu bëri mais ñoom bu njëkk doon ñu doon may temps de jeu da ngay toog benn match ñaari match dugaloo dootoo football it mais xoolal Jackson ñaata match toog na ko équipe nationale dugalul mais chaque match moom la ñu andi quoi. après profil de attaquant yi nag dañoo wute parce que Mbaye Diagne buteur la Jackson. voilà Jackson moom booy man su ma nekkoon coach ci équipe nationale bi laa dama koy teg numéro 10.
tous Iliman ci aile bi. Jackson pour man point bi baax na de dinañu indil solution yu bëree bëri. non Jackson su bi gënee am fan confiance dinañ Jackson même amul man amul loolu laa amul passe bi amul habilité de passe bi pour G10 Jackson donc fi mu nekk Jackson foofu baax Jackson na ay na trop. ay mais na dafa de ay donc dafa très ay bien. si football. dafa Ba ay pare non football mën la na nga football ko. Jackson mën na quoi. football de loolu ñëpp ko nangul Jackson maanaam day appelé moom day réer si biir match yi parfois. non moom dugal mooy problème moom dugal. waaw mais ak est-ce que dugal Jackson tamit attaquant de pointe la woon dëgg tamit est-ce que loolu tamit gars yi ñu si bàyyi xel. non mais excentré la woon. Excentré. la woon bi moom la Real nekkoon excentré buteur la quoi. woon moom bu muy Yéen fóot nawetaan nekkoon bu muy fóot nawetaan mu sax seetaan benn match. bi si doon football sax dina di après. Tilène seetaan naa ko excentré nii. stade Aline Sitoé Diatta nii lu mu lay wax ni 2000 kañ la woon 2017 ah su ma juumul 2017 2016 yooyu. Nicolas. te moom soo xoolee jaraaf moom du jaraaf la non. non Casa Sport. boobu Tilène la nekkoon dafa jógee Gambie gars yi ñoo ko andi comme mercenaire muy football Tilène mu ñëw Tilène nawetaan année boobu noonu jël meilleur buteur zone bi. gars yi yóbbu ko Casa xam nga Casa moom nawetaan soo tojee Ziguinchor moom jàppandi année bii ñoom par force yaa ngi Casa Sport kenn du si mun dara. su ma juumee moom kosu kii bi Aston Villa bi moo ko transformé def ko attaquant. moo ko dernier saison Villarreal noonu. mooy non Villarreal man Aston Villa waaw su ko defee attaquant point Chelsea ñëw tamit teg ko fa. mais pour man moom finition la war a travail bu baax. pourtant day am finition de xam nga la mooy problème raté yi moom moo tax ni Ismaïla Sarr bu njëkk amul problème finition amul finition. non man moom benn kii la may jox quoi benn genre Benzema nga xam ni mënoon na lépp ba mu des dugal. mais je pense que avec le temps. dina ñëw mi ngi ñëw sax mi ngi ñëw nànk nànk. comme que Benzema moo dem ba jël ballon d'or moom. mooy dëgg loolu la Karim ay taal dara Benzema comme si que Benzema mooy loolu. non bu njëkk doon raté rek Benzema bu njëkk doon raté rek Benzema doon raté. Benzema doon raté ay temps gars yi doon kaas mais après Benzema doon raté mais lépp la doon def si terrain bi lépp. waaw mais day pressing di marqué di passe di dugal di imposté. mais Palmer lu mu dugal yëpp presque Jackson mooy def action yi génne. yep. Jackson moom football moom mën na ko loolu kay kenn débat football moom mën na ko waaye attaquant da nga war a efficace moom efficacité rek. waaw mooy loolu. du ko may dara. mais waaw sama 11 dem wala. à base. waaw joxal sa 11. waaw ok sama 11 dama koy joxe mais instant yii nii dama def ñaari Mendy quoi dama juum si góol yi parce que équipe type man dama yaakaar damay choisir sama 11 rek mais su ma xool ñaari góol laa bind sax Diouf ak Mendy mais si ñoom ñaar suñu mënee ma choisir kenn je dirais que Diouf laay choisir man. point ni Sadibou Sané non Sané moom laa bind Sadibou Sané laa bind Sadibou Sané la quoi mais premier bi laa Diouf ak Mendy bi quoi ñaari góol laa def quoi mooy premier bi. kon Mendy ngay choisir wala. non Diouf laa choisir. kan mooy latéral gauche bi kon. waaw maa ngi ñëw léegi damay dugal latéral gauche bi. bàyyi ko ma wax bàyyi ko ma wax. léegi latéral gauche bi place Mendy damay génne Mendy dugal fa El Malick. El Malick ah. waaw El Hadj Malick quoi El Hadj Malick mooy booy El Hadj Malick. laa fay teg latéral waaw lan la latéral gauche moom laa fay teg. centre yi damay andi Sané ak Moustapha Mbow. latéral droite mu yóbbu fa Sabali comme ni mu ko bindee bi latéral damay andi Gana Gueye Lamine Camara Abdou Diarra. ci kaw damay andi Ismaïla Sarr Sabali Iliman Ndiaye. soxla mo pointé Ismaïla Sarr dama pointé dama pointé. Sabali Cheikh Dia Sabali met. waaw gandim saison la def. xam ngeen loolu wala xamoo leen loolu. gandim saison. te xoolal dafa def saison ba pare bu mu ñëw équipe nationale li ñu ko convoqué yëpp lu mu football yëpp dafa prouvé xaw ma ndax seetlu dafay passe wala mu dugal. te day andee benn apport offensif bu garaaw si nga ko mayee lii Sadio Mané la may fàttaliku début bi nii la meloon nii na cax di daw rek mais xoolal may leen ko d'ici quelque temps mu gën a adapté di ngeen ne non Salah waxoon na ma te ren Metz bu leen fàtte début saison bi il faisait partie des meilleurs buteurs du championnat bi déjà avant convocation bi équipe nationale bi dugaloon na presque 10 buts. te Metz tey fu mu toll tey ba yéegaat grâce à Sabali grâce à Pape Ibrahima Diallo. Idrissa fin bi la ñëw Idrissa xam nga Idrissa yow gisoo li mu apporté non d'accord naa lu mu porté mais ñeen li ñu porté Idrissa porté wu ko de plus ñaañee li ñu porté Idrissa xam nga bu ñëwee commencé nañ seen saison après mu ñëw ñu commencé dugg mais Sabali ak Diallo am na benn instance gars yi bu ñu commencé fekk Ismaïla Sarr noonu pourtant gars yi dañ leen ni woo Pape Ibrahima mu ñëw. place je pense que benn jour kii mi ngi ko doon wax fii si jee xaw ma am na ko doon wax ba ma ne non teel na xaar mais ndaanaan la mais après ça tamit sama point man je préfère teg fa Ismaïla Sarr quoi
Ismaïla Sarr su ma nekkoon coach Ismaïla Sarr dina dugal soo tegee point dina dugal mais ci jeu bi man Sadio Mané su ñëwee sama loolu laa nekk di wax sama xel Sadio Mané su ñëwee man su ma seyoon nañu teg Ismaïla Sarr point ñu pousse Iliman Ndiaye si côté bi. xanaa yow moom. Ismaïla Sarr point Ismaïla Sarr moo dàqa raté moo. non naxuma la. mais soo non naxuma mais li mu wax ni dina dugal Ismaïla Sarr dina dugal mais Ismaïla Sarr parce que soo xoolee équipe nationale mooy gën a dugal te xoolal bii muy dugal yu bëri place point bi lay taxaw di xaar ay retrait lay xaar dugal. mais yow Sana yow Ismaïla Sarr mën nañu ne bii mooy meilleure saison de sa carrière on est d'accord. Ismaïla Sarr ren ren du meilleure saison de sa carrière de yow lay wax. Comment ça. Ismaïla Sarr ren. Ismaïla Sarr bu mu nekk ren. waaw Ismaïla Sarr bu mu nekk ren. waaw Ismaïla Sarr. mu nekk meilleure saison booy ren xaaral. moon ci res seetaan Ismaïla Sarr ren xanaa. Ismaïla Sarr ren seetaan nañ ko talent la amoon talent mais yow ren Ismaïla Sarr yow. déedéet bu dugg si loolu la gànnaaw bi Ismaïla Sarr ren bi fa la jógee dem Angleterre tot. ani boobu jàpp Paris ay Marseille amul lu mu leen wanul yow xam nga li waaw Ismaïla Sarr mooy maturité bi mu am ren ak efficacité ak gagné trophée la FA Cup la jël dugal 2 buts demi-finale d'espace décisif saa waay yow Ismaïla Sarr saison bu mel nii moom mosu koo def leer laa la wax. mais naxuma la bu muy nekk ren gan dim saison la def de saay. waaw def na saison bu rëy mais boobu ni mu mel nii melu ko woon dafa amoon talent gaawoon xam nga en plus France ak Angleterre ngay tëkkale saa waay bokkul. non mais nag bu wax ni France ani woon Ismaïla Sarr loolu ko tey may pouvoir bu mu nekk nii kon loolu mérite saison mais saison 2020-2021 boobu tamit def na ngandi saison de xam nga dañ ko fàtte. waaw mais bu fa la nekkoon sax moo yëgal Watford Watford moo ko yëgal de ak bi bëri sax. bon Ismaïla Sarr day def saison mais c'est que Marseille la ñëw mel ni koo xam ne. Marseille la doxul ba pare tamit soo xoolee mooy ñun période bi nekkee Coupe d'Afrique bi ak qualification coupe du monde bi Ismaïla Sarr moo naroon. mais dafa gaañu woon bul fàtte bu muy ñëw équipe nationale. mais lim doon raté dafa garaaw. bu muy ñëw équipe nationale dafa gaañu woon xaw ma tax vous vous rappelez de ça. contre Égypte bi dernier match bi boobu dafa raté ba découragé. leen da xamal naa leen ko Ismaïla pointe moom ba teg ma pointe sax moo gën. non sérieux. pourtant il le joue à Crystal Palace souvent. parce que man moom bii moom équipe nationale du ma leen fenn de Jackson yaakaar mais man bii benn bool laa ko yaakaar muy Idrissa Gueye. parce que avec le temps. non Idrissa Gueye am na yeneen boy ko gën a tànn sax. non xam nga. Serigne Ndiaye mi soo ko mayee temps su ñëwee. mais Chérif je le trouve pas assez technique de man. non Chérif il n'est pas technique Chérif c'est un buteur. Cheikh Tidiane Sabaly léegi nii def maanaam ñaari match la ñëwagul xam nga trois mi ngi defagul na différence déjà. est-ce que yaa ngi comprendre. man gëm naa ne man de ak ni ñuy joué ak ni Pape Sow di joué laa la wax de. kii di Idrissa Gueye bu continuer nu mu nekkee nii laa la wax de fii ak quelques ans 1 an wala 2 ans ak El Hadji Malick Diouf centre yi muy dugal benn Sabaly ñëwaat non Idrissa Gueye bu rajo Saalum. Sabaly moom du ñëwaat équipe nationale Sabaly fàtte ko. en tant que buteur. yaa ma jàppal ci Krépin rek. man loolu laa gis quoi sama xel quoi loolu la ma jox. xam nga après aussi ñëpp mu ngi ci d'accord comprendre te aussi dëgg la tamit xam nga ku nekk quoi mais souvent il faut prendre des risques dans la vie saison bu mu def quoi mais en tout cas sama classement ngi noonu xaw ma ndax gis ngeen ni baax na wala baaxul. non fii moom ku nekk sa choix moom. wala problème Ismaïla Sarr rek mooy problème. non man aussi bëggoon naa xam pourquoi nga favoriser joueur Ligue 2 yi quoi. non joueur Ligue 2 parce que joueur Ligue 2 xam nga ma favoriser leen ah. pourquoi ma teg Sané ak Moustapha Mbow nga ndim saison la def. tubaab du ñëw teg yóbbu la équipe type Ligue 2 en tant que Sénégalais c'est très rare. surtout défenseur ñun ñëpp ko am yaakaar. surtout défenseur. ok Sadibou Sané saison bu mu def moo tax gandim saison la def moo kii au attaque défenseur ivoirien bi may fàttali turam Traoré tey Metz su ñëw ba yéeg aussi seen défense bi grâce à Sadibou dëgg la changé nañ benn instant Traoré bu mu gaañoo Sadibou football nag Aboulo Sadibou football nag Alpha xam nga mais saison am ren soo demee nga xool performance yi man xaw ma ko nag personnellement xaw ma ko et tout mais dafa nekk joueur boo xam ne dama gis ren saison bu mu def quoi tu vois par rapport ak ñeneen ay ñoom ñaxate Ndiaye mooy ñaxate Brest gars yi ren football nañ ay UEFA def nañ ay match quoi tu vois. mais xam nañ waay booy saison bi mu def booy surtout Ligue des Champions waaw yow. yaa ngi fàttali début saison bi septembre octobre Metz di jàpp ay équipe yu mag yi di leen dóor.
waaye Yaxte Ndiaye Metz mais neuvième la jël Ligue 1 Brest. Brest laa bëgg a wax waaw. Yeah, Brest moom laa nekk di wax. neuvième la jël Ligue 1 waaye Yeah, yow. mais doon na xam nga ni début bi sax dafa doon toog ban après le commencé football quoi tu vois après le commencé football mais dama la bëgg wax ni xam nga moom tamit def na saison bu rëy par rapport ak Ñaxate Lyon ren xanaa moom match Lyon yu bëri moo leen jaay xam nga Ligue 1 moom dama koy seetaan ndax ma la le demal nga tapé léegi ngeen xool match Lyon yu bëri moo ko jaay match yu mag yi match yu bëri moo ko jaay non loolu am na. Lyon ne dañ ko doon saaga rek am na de. Lyon ne dañ ko doon saaga rek c'est juste que Billahi. man dama bëggoon a tabaxal. te Koulibaly mënu ma ko jox saison parce que Koulibaly championnat bu mu nekk amul niveau ñoom loolu la ñuy bañ a dégg mais amul niveau. am na niveau de yow gisoo yow gisoo Attila lim football Real démb. non parce que Real moo xamul dara yow gisoo Attila lim football Real démb. Real moo xamul dara Real moo xamul dara Sana bëggoon naa. championnat am na niveau de. Real moo xamul dara. am na niveau de. Allah bàyyi leen loolu waay. man Koulibaly sax léegi Sana yow. Sénégal niveau bi moom d'accord naa ci de moom. bàyyi leen rek bàyyi leen. yàgg naa ko wax sax man. dafa amul niveau par rapport ak tey doo ko tekkale ak Angleterre ay Italie ay. man moo tëkkale ak France on est d'accord. on est d'accord que man France moo niveau championnat boobu bàyyi loolu waay. waaw léegi soo ko tekkalee ak niveau France te Paris jël championnat kan moo jël Ligue des champions du Paris fan la nekk. waaw mais Paris à part Paris kan moo baax France. déedéet waaw même soo ne à part Paris kese su benn équipe su fa baaxee on est d'accord que am na équipe bu baax wala am équipe baax équipe boobu fa dëkk la nekk. doo ko tekkalee ay. xam nga keroog bu ñu fële Real bu doon dëgg Real dañoo pare pour football dëgg laa la wax dëgg Mbappé nekk fa ñoom ñëpp booy de ba waaye. non mais Real laa gën a bañ du football waay. Saudi am na niveau de lu leer laa wax man dama ko doon man dama koy seetaan Saudi am na niveau. Saudi waay Saudi ay Abdallah ñoo fa nekk. Abdallah. non ay tur damay tooñ quoi ay Abdallah moo fa nekk ay Youssouf ay yooyu noonu damay tooñ ñi quoi. Sana nga bëgg wax ne Ligue 2 moo ëpp niveau Saudi League quoi. non Ligue 2 ëpp niveau Saudi non bokkul quoi mais dama la bëgg non amuñu place yéen juum. fi ñuy wax ñi tegee noonu mooy prestation ñuy joxe quoi. waaw xam nga di football Ligue 2 saa yi bokkul ak di football maanaam ci wàllum kii bi niveau bi quoi mais genre xadar bi ak. Ligue 2 dafa métti si boppam. waxee quoi. ak oui mais dafa métti. tamit. mais man après tamit man damay bàyyi xel ne équipe nationale bi tamit gars yi ñoo ngi doon ñëw xam nga du joué man Sana booy mu teg nii est-ce que boo leen indi woon tey jii dinañ mën a football. laa ilaaha illallah. Moustapha Mbow xanaa moom man dernière liste Pape Thiaw bi man je vois man bizarrement dama ne Moustapha Mbow dina ko woo ren quoi. mais xam nga amul bàjjen comme Sidy mooy li ma wax chaque jour rek il faut nga am bàjjen il faut nga am ku lay waxal. soo amul ku lay waxal dëgg doo gaaw a ñëw. xam nga booy Metz yi pour seen ñëw du facile si équipe nationale. à cause de GF ñoom paa bi ñu fa nekkee comprendre mais xoolal tey équipe nationale ku gaañu en général Metz lañ dem jël direct toujours en général la plupart du temps xool leen rek bu dee loolu du dëgg ngeen wax ma la plupart du temps Metz lañuy dem jël direct. déjà am na benn chose parce que bi mooy yaa ngi doon casse affaire de sélection U17 yi que genre dañuy jël booy génération foot yi booy jàmbaar yi kese te booy yi xam nga am na yeneen équipe yeneen booy yu gën a ay ñooñu mais duñu leen nangu football loo je sais pas am na ko doon wax benn jour fii mooy affaire seen problème sélection U17 boobu noonu bu ñu demee ñu dóor leen. waaw fii affaire de ay bàjj mi Moustapha Mbow ren. même maa ngi ko doon wax kii. voilà mu ne ko affaire de link la quoi. soo xoolee voilà affaire de link la. influenceur bu lay waxal. loolu tax rek booy loolu la ñuy def dañuy jël benn influenceur. moom moo lay jaay si ñëpp. c'est comme bëri nu ñu mel rek bëri comme ñu wax dafa bëri yoo xam ne Lamine moo leen def champion. am na benn boobu nekk Sénégal siiwul naa quelques vidéos rek mais am na benn période gars yi benn propagande day waar la ñoo def char mooy booy militaire Azel. xam nga ndax di ngeen ko bàyyi. seetaanuma vidéo seetaanuma. Sarr kii Pape Matar Sarr la tudd soo xoolee Azel booy tiktokeur yëpp dañ ko doon forcer par force ne il faut que mu bokk si IV et tout. booy bien mais gars yi dafa nañ ko propagande bu doy waar. yooyu noonu la quoi gars yi dañuy jël maa ngi gis tey sa Fallou moom mooy problème bi moom génération foot maa ngi gis tey moom moo mujjee gagné quoi. génération foot si je me trompe pas dañoo am problème ak Metz sax. fan yii. bon xaaral leen ma indi sama top 11 après si indi bosam. bon man moom sama top 11 moom. mais balaa nga indi sa bos ma xam naa la di nga ma jàpp kañ après.
xoolal sama boss bi loo si wax erreur bi fa la si Ismaïla Sarr wala. non bu saa moom sa bos baax na mais man moom mooy loolu man. pour man teel naa Sadibou Sané bi nga teg si défense bi baax na mais am na yeneen défenseurs yu ko gën a performer. vraiment ah bon bu lool fii amul warul nekkul ni am na erreur ou pas fii ku nekk sa xalaat ku nga nekk jox. sa point ngay indi rek mais. Yeah. mooy loolu. mais ah bon ko ba yéen mais yéen instant accès Sénégal bi moom accès Sénégal équipe nationale bii nii moom ñaxate Lyon bu dee dëgg rek man dama si championnat France te Lyonnais yi ñoom dañ koy wax ñaxate ren moo bokk na seen accès yu gën a jaay seen match yi ren loolu benn but da ngay may ay but facile deuxième bi Koulibaly man dama nekk genre championnat bu mu nekk te moom Koulibaly tamit léegi mu ngi nekk ma comprendre nga par rapport ak booy seen performance Abdou Diallo moom du ma ko si xalaatuma ko boole sax ngeen baal ma Abdou Diallo. équipe bi la war a bàyyi si boppam xaw ma dafa yor ay lomotifu Aliou Cissé ak Pape Thiaw xaw ma. pour man nag soxla nañ ko de parce que équipe nekkul déedéet bu dugg si ama si yow mii saana woon. loola neex ci waxtaan bi kay ku nekk indi sa si jëlee ama war su ko tudd si ñu waxee équipe bi koy doxal nekkul que des individualités kese dañuy wax teamwork ku si nekk da ngay am benn da ngay indi benn pierre à l'édifice am na ñoo xam ne ni tey mënuñu football mais li ñuy apporter si équipe bi moo solo fuuf sañuy football am ñoom dañuy préparer booy psychologiquement préparer si terrain ba pare dañ garder esprit d'équipe bi mais tey jii mën nga indi par exemple man comme équipe bu Angleterre bi ma gis keroog gis naa ne ils ont des grands joueurs mais à l'intérieur tu vois que ça ne va pas parce que ku nekk ngi takk sa écouteur ku nekk ngi yor sa téléphone nekk à côté ñooñu suñ bëggee ñëw ne dañuy liggéey bi du day jafe mais soo nekkee équipe boo xam ne nii même suñu bëriwul ñu tàng sax mais am nañ benn bloc am nañ esprit d'équipe am na ñoo xam ne dañuy fédéré là di nga mën a gagner sa équipe nag yëpp ngay soxla nekkul que ñi am talent kese ngay soxla di nga am ku am talent am koo xam ne ni peut-être amul talent mais moralement il apporte beaucoup nga boole leen loolu la ñuy wax teamwork mais soo amul teamwork rek doo gagner kenn Zambie ba ñuy jël coupe d'Afrique bi loolu la woon dëgg la kese Côte d'Ivoire bi ñu yeewu année bi passé dafa dem ba si période bi ñu am benn booloo ñoom ñëpp seen biir gëm benn affaire liggéey si tu vois que équipe bi amul woon talent yi comparé aux autres mais ci waaye que ne daa am benn réveil bu am si ñoom ñëpp ñu gëm ko booloo nekk benn bloc ki nekk si baal ki nekk si biti ñëpp bokk c'est loolu nag dañ koy soxla si équipe mais bul ne t'as besoin que les titulaires ou que les bons joueurs. non Abdou Diallo non man su ma waxee Abdou Diallo déjà bu dee moom conseil Abdou Diallo xam nga loolu nekk di def man si sama gis-gis quoi si sama gis-gis xam nga yow sa gis-gis nga wax tey d'accord naa dëgg nga wax équipe moom dañoo soxla nit koo xam ni même su football day andi apporter leneen ci ginnaaw quoi tu vois et tu as parfaitement raison mais Abdou Diallo man sama gis-gis xam nga lan la nekk di andi dafa nekk di jéem a ut link boobu noonu pour mën a des équipe bi mais dina dam moom dina dam Abdou Diallo am na booy yu ko gën a ñu ko équipe bi soxla manqué wuñu loolu am nañ Gana am nañ Koulibaly gars yi dañoo xaaral Sadio sa day waxtaan ak booy Sadio day waxtaan ak booy de. ci rek mu ngi koy wax keroog Formose ñu ngi koy laaj bu ne mais Sadio daf ma bu ma ganee woo na ma waxtaan ak man félicité ma avancé te booy yëpp koo wax ñun gars yi koo wax da lay wax Sadio daf may woo Koulibaly sa des fois rare nga dégg Koulibaly mais en général comme Bamba Dieng soo ko lee bopp kon du chef freestyle daf Bamba Dieng mi ngi koy wax gars yi di ko wax Gana mu ne Gana sama papa la du sa sama mag Gana daf may conseiller si affaire yu bëri xam nga daf may woo nii comprendre nga mais Abdou Diallo moom day ñëw bokk day jéem a dugg ci buruxloo ci garaay quoi pour jéem mais dina dem de Abdou Diallo amul Abdou Diallo xam nga kañ laa xam ne Sénégal Algérie match amical bu ñuy football Abdou Diallo booy non Abdou Diallo li ñu sax mënu ko ba pare mu bëgg a jiin Iliman Ndiaye joueur lu mu ko booy yow xale du ma wax si Abdou Diallo sama xol day jeex am na booy ko Moustapha Mbow mën na ñëw place am Abdou Diallo moom man d'accord naa pour man amut ko place waaye nag mooy loolu gis nga tey grand Moustapha Mbow ren woowuñu ko lu tax parce que Abdou Diallo la ñuy woo te du yoon d'accord ma ko ak ñoo yëpp xoolal tey suñu doon rocci pour woo Moustapha Mbow xam nga kan la ñuy rocci Abdoulaye Seck waaw dañuy rocci tey Abdoulaye tey duñu rocci Abdou Diallo te loolu Abdoulaye Seck tamit saison bu rëy la mais Seck di bandi yéen tamit man da ngeen may jàll quoi yéen ngeen ni Sadio Ligue bi amul niveau te kenn Israël lay football moom Abdoulaye Seck non Abdoulaye Seck mi ngi non dañ la ne nga nim saison la def dëgg la def na saison Abdoulaye Seck doon na football Ligue des Champions wala Europa League te day prouver mu chaque année day wane ni que man la te xoolal dernier CAN bul fàtte dernier CAN bu ñu ko dugal rek dernier CAN bi yow suñu match contre Guinée la xaw ma contre Guinée right moo dugal
suma juumul mooy bi mbëkk day dam day doore gandim kan la def dañuy kan bi gandim moom dalay woon ni carrément maa fi nekk yow Abdou Diallo déggul man kan bu ñu jël 2019 xaw ma 2020 bi ñu koy jël billahi damaa tiit 2022 21 xaw ma 22 kan 2022 bi damaa tiit jël nañ ko de mais axe bu ñu amoon Pape Abdou Cissé ak Abdou Diallo wuy yaay attaquant bu ñëw damay tërëf Pape Abdou Cissé gain Pape Abdou Cissé mi ngi Dakar toog aywa di football ay match tey ak Wally Seck vraiment Saliou Ciss moom kon ak kii ak mook Saliou Ciss ak kii ak Kouyaté waa mais Pape Abdou Cissé amoon na club bi dafa blessé fin saison bi dellu quoi Pape Abdou Cissé damoon Arabie Saoudite xaw ma Qatar dafa blessé après blessé boobu nag la ñu bisee noonu ak problème ménage bi ak jabaram bi affaire yooyu noonu fin saison bi nii mi ngi woon si naari parce que xam nga Turquie dañoo am problème fay Turquie mën nga toog ay 3 mois 4 mois duñu la fay moom ñoom loolu tax ñu génne Adams Pire xaw ma Adams Pire xaw ma moo tax ñu génne fa moom ak ñoom Balotelli xam nga fa lañ nekkoon ak ñoom Khadim Rassoul Joher parce que gars dañuy amel ay salaire Turquie dañuy amel ay salaire ay mois amul club soo nekkoon sa Galatasaray dañuy amel salaire. kon ne kii am na problème Diouf am na problème nga bon wax naa ko ñëpp nee naa leen moom soit mu def xamu ko sax man maa ngi nii sama grand bi mi ngi nii Turquie la nekk ba tey gars rek mi ngi nii Dakar instant vacances bi damay déggante moom keroog ñuy wax mu ne gars 3 mois fayaguñu ba tey sa seen dernier 3 mois Turquie dafa métti de Turquie des fois da ngay toog gars yi dañu leen di yóbbu dañu leen di boole ay FIFA sax Mbaye Diagne yaa fa de problème am ak Galatasaray tamit loolu woon ay ñoom Pape Aliou Ndiaye gars yi dañuy amee ay Stéphane Badji loo tax mu quitté Turquie tamit affaire de salaire Ibrahima Balde tamit ancien attaquant xaw ma ndax xam ngeen Ibrahima Balde te mu nekkoon jeux olympiques yi attaquant moom tamit loo tax mu quitté club am gars Turquie gars yi amee ay salaire mois duñ la fay nga génn club bi sax duñ la fay foo nga nekk dàqante ak ñoom justice mais bon xamul lu mu def rek mais yàlla baax na sama 11 bi moom Mendy laa teg si kaay parce que Mendy moom moo jël meilleur gardien ci Ligue des champions Asie bi te final moo leen sa génne final bi génne yu garaaw la génne donc Mendy moom pour man dama naan ba léegi Mendy gisuma 5 gardiens yu ko dàq football si monde bi laa lay wax Mendy laa lay wax Mendy gars yi kiiwuñu ko joxuñu ko gëddëm de surtout sénégalais Mendy bi mu nekkee Chelsea mi nekkoon na meilleur gardien au monde te xëy na nekkatul niveau yooyu mais ba tey Mendy gain man bi may def suñu top 11 kii Europe bi yëpp sax ci laa ko defoon top 11 championnat yëpp sax ci laa ko defoon donc mooy loolu. latéral droit Ilay Camara laa teg parce que Ilay Camara bon day na benn yoon lañ ko woo équipe nationale mais saa yi li tax ñu ko doon xëccoo mooy prestation yi mu doon def fee Belgique. donc Ilay Camara pour man te à part ça Ilay Camara amuñu beneen latéral gauche peut-être parce que Sabali mën nga wax si mais Sabali xaaju saison bi dafa blessé ba noppi nekk équipe nationale. donc mooy loolu à part ñeneen ñi moom daanaka latéral droite moom am nañ fa problème foofu te pour moi Ilay Camara mooy solution bi quoi. bon su dee axe bi Moustapha Mbow laa fa teg ak Abdoulaye Niakhate Ndiaye comme ni ko doon waxee sànq rek prestation yi mu def Ligue des champions prestation yi extraordinaire la doon def Ligue des champions. Brest daa ñàkk chance dajeeg Paris rek xam nga Paris moom daa yab français yi moo tax ñu door ko mais sinon mënoon na sori ci Ligue des champions. Moustapha Mbow moom gis nañ ko moom mën na ni daanaka Paris FC su nekkul seen meilleur joueur moom mooy seen deuxième meilleur joueur et ça ñoo yéeg nañ déwén Ligue 1 ñu xool lu ñuy def. su dee latéral gauche moom El Hadj Malick Ndiaye laa fa teg mais tamit Ismaïl Jacobs tamit buñ ko fàtte parce que Ismaïl Jacobs yombul yow nga dem jóge ci digg saison bi nga dem fee Turquie Galatasaray gagné trophée nekk titulaire inamovible xam nga. non foofu moom d'accord ma ci point la c'est vrai que def na prestation mais moom ay kiiam blessure moo ko yàq souvent de ça. bi mu demee kii blessé wul bi mu demee fee bi mu demee Turquie blessé wul. da doon gérer football na sëñ bi kay. Turquie dafay am ay blessures pendant la saison. te blessure bi après bu mu commencé football na fa quelques matchs après mu gaañu quoi. mais latéral gauche moom El Hadj Malick Ndiaye laa def bu ñu ko moom xam nga prestation yi def équipe nationale ak club bi yëpp ñoo gagné championnat bi et tout moo ko mérité quoi. bon su dee ñaari milieu Ghana laa fa teg parce que Ghana moom man maa doon toog fii di ko kii de naan Ghana dafa war a bàyyi équipe nationale bi il y a quelques années. waaye Ghana moom saa yi moom kenn wan nañu boppam saa yi moom Ghana imaginer yow 35 ans presque yow nga gën a nekk si forme xale yi ngeen te milieu Everton bi non saa yi moom mooy loolu man pour man Ghana jeexaloon na il y a 2 ans bi muy dem Coupe d'Afrique bi passé maa ngi naan Ghana lu muy def si terrain
même Coupe d'Afrique bi mu gagné sax maa ngi naan Ghana mi pare na jeexal na quoi ndekete saa mi ngi si ba léegi mooy loolu. beneen milieu bi kii Mamadou Lamine Camara laa teg bu Berkane Maroc. waaw moom Très tamit bien. Oh, waaw moom tamit duñ ci wax quoi moom tamit duñ ci wax mais moom depuis mooy de 18 ans yi moom ba tey depuis boobu booy bi dama koy bàyyi xel booy bi dafa mën a fukk dafa complet moo kii la may jox Pathé Ciss la may jox ab Pathé Ciss la rek lépp lay def si terrain bi du bàyyi dara. mais nga dem saison la dafa bu fàtte ñoom waaw ñoo jël championnat Maroc bi tamit. booy man dama ko fàtte sax. donc Ghana ak Mamadou Lamine Camara bon su dee attaque bi Cheikh Tidiane Sabaly bon wax nañ ci sànq donc saa moom gis naa ne avenir futur numéro 10 équipe nationale bi moom gis naa ko ak Ismaïla Sarr comme ni ko doon waxee bii pour man mooy meilleure saison de sa carrière ñaari attaquants yi Sambou Soumano laa fa teg Sambou Soumano Lorient. waaw. booy boobu tàccu leen ko. te grave noonu. non booy boobu tàccu leen ko. booy boobu avenir la. Soumano gars. Soumano toj na Ligue 2 bi. waaw. ma ne ko Soumano toj na Ligue 2 bi maa la ko wax. bii daal moom mën na la nekk dugal fii. non booy Soumano daa ay de ak Chérif Ndiaye. ñoom ñaar laa fa teg Soumano ak Chérif Ndiaye mooy loolu. ni moom 4-4-2. gars yi jaaree droite moom mën di jaar gauche moom mënuñu ñàkk mooy ne fi kenn koo xamante. waaye yow Sambou Soumano yow jël meilleur buteur jël. Lorient gagné Ligue 2 bi yow yéen boy. man sax bi ma kañ grand bi moo dëgg la wala dëgg yow Sidy xam nga ne man ak bi moo duñ jubóo ñëpp xam nañ ko mais tey moo jubóo naa moom si kaaw Lamine Camara Bergame ak kii ak Soumano ma jubóo naa moom sérieusement Soumano dafa def ngandim saison laa la wax comme attaquant moo tax ñëpp doon kaas sa dëgg dañ ko waroon woo tamit. il mérite sa place. Lorient waay yow mooy seen meilleur buteur nga naan titulaire. non Soumano moom ñëwaat day football titulaire. Lorient gars yi jamono yi mi am ci équipe nationale. ma dégg gars yi naan moom équipe bu nekk non nekkul meilleur buteur mooy seen deuxième meilleur buteur. deuxième meilleur buteur. day football parce que man moom suivre ma Lorient. xaw ma tamit day football. Lorient benn Sénégalais rek mooy toog baax ma dama leen di suivre benn Sénégalais rek mooy toog baax mooy Formose. Formose moom mooy loolu. mais saa Soumano daa mérité équipe nationale bi de. donc parce que yow mënoo woo Boy Metsi nga bàyyi Soumano te Soumano moo presque à part Cheikh Tidiane Sabaly Boy Metsi yëpp moo leen gën a performer loolu du yoon. waaw ñoo bokk championnat te Lorient jël Ligue 2 bi. Lorient jël Ligue 2 bi. waaw. pour man moom waruñu woon woo sa Idrissa. waaw Soumano parce que Soumano moo ko gën a def ay performance. loolu la man kay loolu moo tax bi gars yi doon kaas naan Soumano toog kaas ma ne leen am na droit kaas su ko neexee parce que saa yi dafa mérité. même su fekkee bëggoo ko boole ci même su fekkee bëggoo ko boole fixe place fixe au moins nga woo ko benn yoon comme ni nga def yeneen gars yi testé ko benn amical balaa ngay woo ay joueurs national Ligue 2 Metsi wala ay joueurs championnat local bi nii Sénégal mais wala Soumano benn match rek nga may ko affaire internationale te nii nga def après bool bi jëm Ligue nekk attaquant bu mag dafa fóol beneen dëkk nga naan non c'est-à-dire li mu ñu dalal Onana ak Aliou Cissé. man li ma gis mooy li nga xam ne defoon na ko moom mën na ko yaakaar lu bari de parce que bu amoon patience tuuti rek man de sama xalaat du bopp la man moom su ma newoon place coach bi laa la wax de que ça soit moom wala frère am comme ni ñu ko waxee pour moo ko dina metteeg man dëgg su ma newoon place coach bi man. parce que athlète moom boo ko nekkee nga professionnel quoi xool sa entourage xam nga gérer sa entourage am na loo xam ne tamit. mais ça bi xam nañu moo on force mais nous on force trop avec les binationaux. Sénégal dañuy force trop ak binationaux yi billahi. waaw mais bu fekkee politique boobu lañ jël tamit nañ ko accepter rek xam nga. waaw d'accord mais am na ay Sénégalais yu performant mais essayé avec. binationaux yi ñooy indil coupe d'Afrique bi binationaux yi moo tax léegi ñuy qualifié en coupe du monde. moo tax d'accord mais performant dañ lay indi du question de binationaux. loolu maanaam gars yi ñooy génn di siisu rek mais man pour moi c'est pas le temps mais binationaux yooyu noonu gars yi suñu siisoo man benn côté man je me dis que c'est normal xam pourquoi gars yi war a siisu binationaux yooyu noonu yëpp dañoo amul choix football à part Koulibaly binationaux yëpp dañoo amul choix football ban la wax de. équipe nationale France
ak Niakhaté waa Niakhaté moom dafa décidé woon tamit mais Koulibaly man personnellement laa xam ni ak Assane Niakhaté sax Diao xam nga non non man yaa walaay ngi ñu Assane bari Diao de non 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 yaa non ngi ñu non bari Assane non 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 Ak Assane Diao Diallo, Assane Diao Diallo. non non Assane non Diao am na Assane place ci on bi Assane naa ko am na fi place war na yàlla man mi non sax Assane Diao fàttali naa ko Assane Diao xam nga war këccam na yàlla am na fi place est-ce que du ma ko waaw waaw changer sax waaw wuy leen ma xam nga Assane Diao këccam bi c'était pas officiel comme Koulibaly xam nga Koulibaly moom dañ koy yóbbu si liste France ba pare Koulibaly xam nga moom bi ngoon si biir liste moom dugg na liste bi ba pare après la ko gars yi génnewaat parce que mooy loolu mais déjà pare woon na ko joxañ ah mais man fan laay wax ak yéen man laay wax ak yéen à part ça yeneen joueurs yëpp suñu amoon choix yeneen biir national suñu amoon choix football équipe nationale France billaahi duñ ñëw waxuma la choix lañ amul parce que xam nañ suñu doon équipe nationale France duñu football man kay ñëw football binationaux yi dañoo bëri war na Sénégal day teg classement 11 nga xam ne 7 yi wala 8 yi juddoo ñu Sénégal loolu tamit benn sa mooy loolu non man si Man ma si de- parce que man le but parce que mooy Sénégal comme tey xam nga man tey su ma amoon sama doom fii Canada wala yéen ngeen am seen doom Angleterre da ngeen di bëgg par force ñu doon football Sénégal xam nga parce que Sénégalais la c'est normal quoi tu vois mais booy à part Niakhaté ak Koulibaly ñoo xam ne man personnellement laa wax ñoo xam ne ñoom ñoo def seen choix personnel mooy loolu parce que dañoo ne non ñun même suñuy toog baax sax dañuy dem amul problème mais ñeneen ñi dañu gars dañ leen conseillé wax leen lu bëri si non soo demee xam nga fii doo football ñii soo demee France moo tax ñu toog xalaat def seen choix mais xoolal nag ay noix ñun ay boy sénégalais yi ngi nii yoo xam ne tey boy Sénégal yu bëri yu nekk si Dakar soo leen ne boy soo leen war nekk pro nga siw entre France ak Sénégal sooy football xam nga ñu njëkk wax France ndeysaan loolu tamit ça dépend quoi xoolal ku mel ni ma ko man la jox exemple Iliman Ndiaye nga naan ma non bokkut ak yéen parce que mais Iliman Ndiaye xam nga la bokkul parce que Iliman Mais Sénégal la même màggee te même ma ñëw rek gis nga Iliman Sénégal si maamam man la li ngeen wax màggee nii man li ngeen wax nii xam fan laa ko doon nangoo bu fekkee bi national bi léegi si biir équipe bi du mieux le maillot bu boobaa man dama naan ñii bu leen waxati mais bi national yi des fois da ngay gis ni ñoom sax ñoo gën a def fulla ak fayda ci boy yi nga loolu dëgg la loolu dëgg la non parce que Sénégal dafa ñàkk fayda non man wax jooju pour man amul sens quoi man li ma gis non amul sens moom dama bëgg wax vite que nañ woo des fois boo yoo xam ne Sénégalais yoo xam ne placé nañ dam tey loolu ñuy may foofu xanaa amul sentiment ne loolu tax mu gën a avancé carrière ay gànna yi nii des fois soo jógee Afrique xam nga tey nga jógee Afrique formé wu la Afrique nga dam commencé nekk deuxième meilleur buteur ay lauréat di tot mais nañ la woo benn match quoi comme grand big moom nu ko waxee nañ la woo benn match même bu dee benn toog bokkoo sa si liste feuille de match Cheikh Niass sama boy la dem si guddi rek ñuy waxtaan Cheikh Niass sama boy la mais tey nga woo Soumano moom mu gënal nga woo Cheikh Niass billaahi wallaahi taalaahi nga woo ko benn match sax mu ñëw te dëgg laa lay wax te Pape Matar Sarr mu gaañoo bi passé xam nga Cheikh Niass lañ andi. mais fàttali nañ Pape Matar Sarr tamit de. non Pape Matar des na fa des na. des na. Seconde bu ka baax noonu quoi. mais waa Angleterre yéen Pape Matar Sarr yéen war a défendre seen boy la. Pape Matar Sarr. ñu jóobee wuñ noonu nag abuñ ay kii leen nekk kii lañ xam de ñun terrain bi lañ xam de seen boy la seen fils de. j'ai mon quartier tu vois. CJ ñoo indi sa bopp de mais Big Mo ànd naa sa classement nice billahi. man kay gayen Assane Ndiaye mi nga wax soo moytul non mais Serigne Ndiaye Assane Ndiaye daal kii la quoi soo moytul ma génne Serigne Ndiaye dugal Assane Ndiaye mooy loolu Assane Ndiaye gayen dem koomo gayen Italie nga xam ne ñoo gën a défensif ci Europe naqaree dugal mu dem di dugal nu mu ko neexee waaye mais sama gars yi tey moom lu tax ñëwoon ma ci passé parce que xaw ma raison bi quoi. daa blessé ah. parce que gis naa ne ñëwul après laa ko seetlu sa ñëwul quoi bu ma si jeexee laa toog xool ni waa mais Assane Ndiaye ñëwul. mooy sama juróom kay du gaaw ay weer kay depuis avril la de mais yàgg na de. mais ma loolu de xam naa fin saison bu ñu tombé tamit. non xam naa yàlla na tere jàmm gaaw di commencé dina ñëw yàlla na tere jàmm ñëw sottal ñu benn elme. CJ ñëwal. bon bu dee sama 11 moom li ma gën a privilégié mooy deuxième partie saison genre progression bu joueur bi def quoi ci saison bi wala constat bi mu am ci digg saison bi donc ci góol Mendy laa fa teg foofu moom sax yaakaar naa ni nit ñëpp ci d'accord latéral droite sax waaw à part yow à part Salah
mais c'est Non, vrai d'accord, que d'accord, Mendy, il a fait une très bonne saison, hein. yeah d'accord non Ivan Diouf waaw xam naa ni moom tamit waaw def na nga nim saison moom te su Mais d'accord. te xam naa ni su dëgëree boppam dina mën a ñëw jël place am Mendy quoi te su gisoo dëgëree xoolal bopp man man moom dama yaakaar ne da ngeen wax 11 jours yi juste moo tax gisoo dama def Diouf def Mendy après ngeen ma wax noonu équipe type moo tax après ma génne Mendy mais man Mendy saison bu baax la mais def. yow moom maa ngi koy ñaanal moom mu ñëw ci équipe bu tane buy jouer sax Europa League kay saa mais Sidi dagguma la de nga baal ma de dagguma la de ah nga baal ma mais vous pensez que dina yéen ñëpp question bi ñëpp laa koy posé quoi vous pensez que dina am club vite comme xam nga Reims wàcc na Ligue 2 xaw ma ndax xam ngeen ko xaw ma ndax genre dina am club vite fait club bu mag parce que instant yii boo ko gënee si affaire transfert am ba tey de xam nga loolu. non mais bu dee genre équipe yu mag yi moom saa yi dañuy yónni ay nit yoo xamante ni dem di surveiller joueurs yi quoi. mais comme saison bu mu def ak club nu mu wàccee Ligue 2 nii. comme bu dee France ñoom dinañ suivre seen championnat et seen joueurs dina xam ni Ivan Diouf bii nii moom ngandim kii la gardien comme ni ñu koy waxee sax. koo xamante ni dina mën a def des cinq meilleurs gardiens. mën a jouer pied au bal quoi. il fait partie des 5 meilleurs quoi. voilà non bu dee genre ay non je sais pas Strasbourg boo mi nga xamante ne xaw ma ba xam Petrovic daa war a dellu Chelsea wala Strasbourg benn Strasbourg. mais imagine amul club mu nar a dem Ligue 2. waaw. mais loolu tamit dara nga kii rek nga gëm yàlla rek xam ni saa yi. loolu dafa métti loolu dafa métti de. loolu métti na mais gis nañ fi ba taay joueur nekk Ligue 2 tamit ñi leen di convoqué équipe nationale quoi. mais genre dama bëgg wax ni ko genre ak niveau bu mu toll quoi ak nu mu tojee nii équipe bu wàcc mu nar a uti club nii xam nga yàlla may ko club. moom na am agent bu baax bu amee agent bu baax dina am club bu baax agent dañ ciy jouer quoi. yeah je pense aussi. bon ma yeggali ci kii bi classement bi bu dee latéral droite Sabaly laa fa def kon ñun ñëpp ñoo ko gisoon saison bu mu def saison extraordinaire bu mu def ak si d'accord naa ak Big Mo ak si ñu fa def couple quoi Ndiakhate Ndiaye ak Moustapha Mbow ils sont très sous-cotés surtout Moustapha Mbow saison bu mu def mais bon man tamit kon ni ko Salah waxee man doo xaar ñu woo ko ci match yi nii mais beneen saa tamit comprendre naa lu tax woowuñu ko quoi man beneen saa mun nañ Pape Thiaw peut-être mun na xaar ba mu yegg Ligue 1 xool prestation yi muy def ci début saison bi après moom xool tamit jar na ko ou pas léegi latéral gauche fee laa fa teg quoi El Hadj Malick Diouf meilleur buteur tchèque donc foofu moom yaakaar naa ñëpp kii nañ bu dee milieu terrain bi jaar 6 Gana Gueye Pathé laa fa teg maa doon douter entre Pathé wala Habib Diarra mais au fait Pathé laa fa ñëw teg Gana moom jarum bi si topp ñun ñëpp d'accord nañ. ren kay milieu yi ñëpp a dox milieu yi. ñëpp a dox waaw ren moom ñëpp a dox excellent. milieu kay saa ngay tànn ba même Pape Gueye bi sax man xool liñ caméra même chose mais Pathé Ciss laa fa ñëw tànn ndax saison bi début saison bi kon ni ma ko waxee sànq man progression joueur bi laa gën di faral di xool quoi. te début daan woon départ mu ñëw dëgër boppam ñu toog taxaw si di def lu nekk quoi te surtout ci wàllu milieu terrain man nga am technique kon benn genre Lamine Camara wala benn Pape Matar Sarr wala Habib Diarra ñi gée ñoom laay gën a soxla quoi waaye Pathé Ciss lépp mbayee dara bañ a dégg loolu bañ a bëri moom dégg day daw ci biir terrain bi amul arrêt nga ala atu quoi genre daa ñëw dëgër boppam ci boppam te mun naa ni Rayo Vallecano fi mu ko yóbbu moom jox génn ci lu bëri quoi benn instant léegi nag bu dee ci kaw numéro 10 yéen ñëpp xam ngeen kan laa fay ñëw teg quoi 10 benn 10 rek Ndiaye Diatta Ndiaye moom rek laa fa sañ fu mun a teg quoi Elimane moom saa yi ngeen gën a xam moom mënul ñàkk ci sama équipe bi léegi côté droite bi Cheikh Tidiane Sabaly laa fay ñëw teg xam nga ndax moom tamit nga nim saison
maa noonu dute entre Ismaïla Sarr wala Cheikh Tidiane Sabaly mais on fait Sabaly laa pour choisir ndax kon ni ko Sana waxee moom tamit daa ñëw dëgg boppam équipe nationale saay ñëw prouver quoi benn instant Pape Thiaw musul regretter luñ ko woo te maa ngi gis ni saay mi progressé quoi déwén dina fi indi fi beneen niveau man gis naa lool bon 9 nag Idrissa Gueye bu Metz laa fa ñëw teg ndax moom daa ñëw am saison de rêve ndax mi doon jógee ci blessure ñëw ñu woo ko Metz xam nga jógee ci blessure yombul quoi nga ñëw ambienté wu ci sage ñëw dëgg sa bopp di prouver di def ay prestations extraordinaires encore une fois yéegal niveau bi ba pare ñëw ñu woo ko équipe nationale tamit même su fekkente ni jéewul mais loolu tamit xam nga loolu bii la quoi te xam nga rek moom tamit gis naa ni xale bu dëgër boppam la xale bu yaru xambal la quoi xam nga te chargeurs yi moom dañ may neex mënul ñàkk sama équipe bi côté gauche nag Assane Diao comme même chose ak Idrissa Gueye ndax man au début bi gars yi doon coow ba xam Assane Diao di kaa waroon a woo au début maa ngi doon dute quoi naan ba temps yi mu nekkoon fële Betis naan Assane Diao bi est-ce que tàng na affaire yooyu maa ngi doon dute mais bi mu ñëwee Serie A ak Serie A saa yi ni mu tàngee min défensif moom mu ñëw rajaxe fii moom ak Nico Paz comme saa yi dafa ay ñaata 15 match oui bi ak 6 passes yi kenn xamul saa yi c'est de ouf donc moom tamit sama classement bi nii la quoi mënul see manque pour man. sama classement bu bees. mais gars yi ça rek la quoi. amoon naa question si ma doole la ko wala. boo leen classement bi leer na de. waaw mais man moom Idrissa Gueye moom pour man moom am na ñeneen ñu ko gën a performer ren Idrissa Gueye bon xaaju saison la G ça va et tout mais tay attaquant yi dañoo bëri de attaquant yi nga mënoon choisir. non mais baax na tamit choisir na ko tamit mais baax na quoi baax na parce que daf na. mais Sénégal bizarrement Sénégal ren ñëpp performer xaw ma daf seetlu ngeen loolu quoi genre da nga bëri choix doo xam looy teg. am des Sadio Mané. Mbes latéral droit soo Sadio Mané ñëpp soo Sadio Mané. latéral droit non waaw Sadio Mané moom championnat performé na équipe nationale la fekk. non bàyyi Sadio Mané waaye équipe nationale la performé wul boo xam ne moo dugg match bii di qualification coupe du monde ngeen dem performé. waaw mais loolu coup franc la mais on est d'accord que Sadio Mané du match man nga ne ren mooy pire saison am ci équipe nationale Sénégal. waaw loolu dëgg la. bon Sadio moom bu ko sax la rek du ci football mais man laa leen bëgg a laaj joueur de l'année bëgg naa ko nekk jox ma sa joueur de l'année. joueur de l'année moom xaw ma kan laa koy jox quoi man personnellement. joueur de l'année joueur de l'année Mamour yow kan mooy sa joueur de l'année Mamour yow kan mooy sa joueur de l'année. man dama koy jox Ismaïla Sarr bien def na ay performance ba pare gagné na ay kii individuel quoi am na kii. Iliman Ndiaye def na une grande saison but kii soo xoolee comparé ak Sarr fenn du ko rawee maanaam muy trophée bi mu am sama xalaat. man de su ma doon jox Mendy laa koy jox Mendy. Edouard si Edouard Mendy. yeah you know. man moom je suis dans l'embarras du choix xaw ma kan laa koy jox. il me fait top. jox ko sa boy bi Cheikh Niass. man moom bu ñu ko doon jox kenn moom ki gën a. man wala ma jox Iliman man personnel non Iliman Gana Gueye man je préfère jox ko Gana. man Gana Gueye laa gis. man tamit Gana quoi. Gana c'est ren Gana Everton moo leen jox joueur de l'année. waaw dara ko defee loolu moo nekkoon joueur sénégalais yi bon isa moom équipe nationale bi moom mi ngi ci moom gayen doon nañ Angleterre xam nga match grand bi moo léegi doo def kii doo def joueur ni ñu koy waxee championnat Sénégal. boy championnat Sénégal dama commencé seetaan championnat bi de wóor na yàlla match yoo xam ne 0-0 0-0 ma bàyyi man damaa bàyyi man gars yi moo dañuy xawante
ba pare arbitre wala yi match bi du am di arbitre yi ba pare arbitre yi non arbitre yi des fois da nga gis ay affaires yoo xam ne bon ay championnat Sénégal kay man la seetaan match nawetaan sax es bi moo gën a seetaan match championnat Sénégal wóor na yàlla. amul niveau de donc- li ñuy bañ a dégg. non te loolu amul la ñu bañ niveau a dégg loolu la ñuy bañ a dégg. lii xoolal lii man soo ko dugalee Sénégal soo demee Sénégal nawetaan période tabaski bi nii da ngay seetaan ay match nawetaan yu neex yu am neef niveau. waaw waaw billaay mais Sénégal waaye mos na tànn championnat gën a Sénégal. respecté que championnat mos na tànn gars yi di gën a dem seetaan que championnat championnat Sénégal moom mooy am na benn équipe daal boo fa gis boo xam ne nii suñu leen fi ak ay at peut-être dinañ nekk formation bu baax a baax. Ban mooy équipe bu Jamel Faye bi Diop ils sont très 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 professionnels. ban équipe professionnel Diop. oh xaw ma jàppoo li koy waaye benn équipe. ah Jamel Faye xam nga jàpp olympique xam naa ko kii moo fa nekk tamit Demba Gadio mooy seen kër quoi ancien international. Demba Gadio moo fa nekk solo sont en train de ñu ngi organiser lu dara. waaw ñu ngi ne pourtant seen jigéen ñi ñoo dem final nii. seen ñoo jigéen dem final ñoo dem Medina ñoo Medina so équipe da nga koy Diop benn équipe la bu Sénégal ay jàppale sa professionnalisme ak organisation parce que ñu xoolee ñoom football bi yëpp lañ de olympique sport bi yëpp lañ boole di ko exercer di former xale yi à bas âge di promouvoir sport kese quoi professionnalisme mais problème mooy Sénégal su nekkee da ngay ñor di professionnalisme doo fa am lu bëri quoi parce que xam nga ñu vieille méthode bi la ñuy bëgg di dundee ba léegi mais Diop moom équipe bu gaay war a bàyyi xel la et que yaakaar naa fi des années dina nekk exemple comme génération foot comme Jàmbaar mais Sénégal moom championnat war dëgg si yàlla c'est à revoir quoi. man kaa ma wax la benn affaire bu ndaw laa benn équipe boo xam ne bàyyi leen ko xel parce que man damay suivre championnat Sénégal damay juree nii mais dama koy suivre tuuti quoi moo tax ma leen di wax affaire arbitre yi parce que semaine bi arbitre moo yàq match Pikine Wakaam bi match Guédiawaye bi tamit Jaraaf arbitre baax a yàq mais am na équipe boo xam ne ñëpp nañ ko bàyyi xel seetlu leen gars yi dem na ngeen xool équipe boobu noonu ba pare équipe bi dañoo teg seen affaire yu bëri xam nga équipe Dakar FC xool daf chaque année mi ngi monté chaque année day yéeg te premier lay jël rawee gars yi ay 9 points 10 points seetlu leen lu mel wax Dakar FC dem na ngeen xool ba pare dañoo am ay partenaires Europe am nañ club yu bëri yoo xam ne instant yi club yi soo ñoo bëgg associé ak ñoom kolo ak ñoom. mais championnat Sénégal maa ngi quitté dama am rendez-vous dégg ngeen maa ngi ñëwaat ci kanam. ok championnat Sénégal benn journée si des de benn journée te saa yi Jaraaf ak Gorée ñoo tolloo 47 points donc ñoom ñaar dernière journée bi lañ ko réglé quoi pour ko mais Gorée moom gars yi fooguñu ko woon Jaraaf moom bokkoon na si favori mais Gorée moom gars yi fooguñu ko woon donc on verra suba daal lañ ciy xam li ñuy xam kuy jël championnat bi mais mooy loolu quoi pour man moom war nañoo defarwaat xam championnat bi moom des na quoi mooy loolu mais dara loolu moo nekkoon joueur sénégalais yi ñu daal ñëw wax yeneen xew-xew yi yam ci wàllu sport bon mën nañoo wax vite fait ci kii coupe du monde pour club bi nga xam ne kii yëpp équipe yëpp joué nañ seen première journée seen première match saa moom match yi moom am na si yu neex problème bi mooy stade yi feesul te tamit États-Unis biñ ko def ñoom amuñu culture football quoi ñoom football daanaka mooy loolu moo tax man parfois damay xool affaire man ñii coupe du monde bi soo moytul dinañ sonn de su fekkee seen organisation bi daa des quoi parce que déjà États-Unis amul ay bis ay train transport en commun ñoom oto lañ xam te soo fi indee supporters yoo xam ne feneen lañ jóge mooy loolu mais pour l'instant daal am na si match yu neex pour l'instant daanaka équipe européen yi daanaka daal ñoo ngi am difficulté à part Juve ak Bayern daal ñu ne ñoom ñëpp dañoo sonn daanaka bari na ñu si am défaite match nii tamit bari na xam nga PSG door na 4 Atlético Madrid 4-0 keroog démb ñu door ko Botafogo nga xam ne moo gagné Copa Libertadores mooy champion de l'Amérique du Sud moo ko door démb 1-0 instant bii mooy loolu Chelsea door na Los Angeles FC 2-0 xam nga mais yeneen équipe européen yi daanaka mooy loolu Benfica daa match nul Porto daa match nul benn xam nga Real daa match nul Inter daa match nul mooy loolu de football léegi sport bu global la quoi léegi ñëpp ko mën te xool équipe Amérique du Sud bi amaguñ defet Brésil ak Argentine moom ñooy jàpp gaay di wulli rek mooy loolu moo tax saa moom tournoi bu neex la de moom man seetaan naa si quelques match moom franchement moom tournoi bi am na niveau mais problème bi mooy exposé wuñu ko quoi marketing bi moo des marketing bi
joxuñu ko importance loolu moom suñ ko kiyoon moom tournoi bi moom franchement match bi neex na même keroog maa ngi seetaan Real Madrid ak kii Al Hilal moom mais Al Hilal lu leer naa ñu la doon football wóor na yàlla ak kii tamit Man City ak Wydad tamit Wydad nga xam ne Maroc lañ nekk ñoom tamit ñi ngi ci ak waaw démb tamit kii Inter Miami door na Porto 2-1 Messi dugal coup franc bu rëy xam nga non kii bi neex na quoi yéen noo leen ko gisee yéen noo leen gisee Club World Cup bi Mamadou yow noo gisee Club World Cup bi comme que yow nee nga yaa ngi koy suivre. man maa ngi koy suivre damay liggéey guddi gi lu si ëpp moom ay wéddali ak heure yi ñuy bëreet sama temps ma dugg. dégg ñu la bu baax de est-ce que déggoo leen yaa may dégg wala. fi nga nekk la daa am écho. dafa xaw am écho. waaw yaa may dégg léegi. waaw leer na xam ngeen duggaat kon. mais en attendant CJ yow noo gisee kii bi wala kii Mamour mi ngi. waaw ñu ngi lay dégg waaw. ma ne maa ngi koy seetaan bu baax a baax parce que en général guddi laa liggéey soo damay am temps seetaan ma si surtout ma si gën a guddee comme démb match Paris bi ak yooyu noonu mais pour man compétition bi man li may wax ne am na côté positif comme côté négatif parce que comme ni nga ko waxee sànq dëkk bi ñu ko yóbbu nekkul dëkk football comme public bi des na bu baax a baax so loolu noonu mën nañ ko wax si point négatif yi point positif yi da ngay gis ne yeneen club non européen yi maanaam asiatique yi an africain ñoom dinañ kii quoi am visibilité pour gars yi gën leen mën a xam ak yooyu noonu kon loolu point positif la si côté club yooyu noonu retombée économique bi tamit dinañ ko gis si club yooyu noonu par rapport ak club européen ñoom tamit pas tellement léegi soo xoolee si comme côté négatif yi dama naan pays européens yi dañoo surchargé quoi seen programme par exemple yow nga football année bi yëpp continuer dama teg si coupe du monde des clubs wala j'ai combien de matchs minimum ay 6 wala 7 su nekkee dem nga final joueurs yi boobaa ñoom amuñu benn repos imagine année bi yëpp nga football ko Angleterre mi ngi ubbiwaat kii nii auguste bii nii léegi nga am dañ fay jógee rek même pas quelques jours ñu ñëwaat championnat wala commencé est-ce que loolu tamit du affaiblir pays européens yi fa dem soo xoolee Real Madrid et tout ak pays européens yi li tax seen résultat yi pour man des dëgg-dëgg dañoo sonn parce que imagine toute l'année nga bëgg ko football voyager gauche voyager droite pas de vacances c'est très difficile kon foofu noonu day am inconvénient si pays européens yi xaw ma nag yeneen pays seen calendrier nan lañ ko tëggee mais metti na xoolal Koulibaly bu mu jógee Angleterre fii football yaagul war a demaat jouer compétition bu mag boo xam ne nii tu vas trouver le haut niveau so côté boobu tamit FIFA pour man am na problème quoi li ñu war a xoolaat beneen bi soo leen bàyyee xel coupe du monde des clubs bi moo tax coupe d'Afrique amul tamit xam nga bàyyi ngeen si xel wala amoo leen si xel. Afrique année mois bii la waroon am juin jàpp juillet suma juumul lañ ko waroon def mais coupe du monde des clubs moo tax FIFA xool ñu yóbbu ñu décembre ce qui n'est pas du tout normal parce que yaakaar naa duñ ko def waa Europe wala beneen continent. so loolu tamit parce que Amérique du Nord ñu ngi jouer Gold Cup États-Unis Mexique yooyu ñu ngi jouer seen coupe bi ñu ngi koy jouer en même temps que coupe du monde pour club États-Unis mi ngi doon jouer démb. tu vois. dañoo yëpp africain rek. dañoo yëpp quoi c'est loolu tamit c'est à revoir quoi suñu dirigeant yi war nañ gën a taxaw FIFA jël li ñu moom quoi pour dire vrai kon foofu noonu tamit des na après tamit est-ce que tamit lii suñ ko continuer Ligue des champions valeur bi mu amoon du ko perte tamit c'est une question quoi parce que tey peut-être bis buñ ko tëggee Europe engouement bi dina gën a bëri équipe yi yëpp boole ñëw équipe yi mag yëpp boobaa ma yaakaar naa ne après compétition bi dina gën a dem ba daaneel Ligue des champions bi sama xalaat quoi parce que boobaa niveau day gën a am diversité yeneen continent yeeg yooyu yëpp niveau bi day gën a yéeg. pour man problème bi xam nga lan la pour man problème mooy équipe bu Europe yi dañoo bëri si boppam parce que yow mënoo jël 32 équipes nga jël 12 jox ko Europe 12 daa bëri parce que lii Ligue des champions la benn ça donc mënoon nañ ko def comme yeneen compétition yi Amérique du Sud 6 lañ am Asie am 4 Europe am 4 mën nga def 8 Europe xam nga 8 Europe après nga def 6 Asie 6 Amérique du Sud 6 Afrique. baax na mais nga jël aju équipe bi yëpp jox ko Europe loolu mu amatul sens benn ça. amul te Europe ñoo gën a sonn seen calendrier moo gën a dis daa yeneen kii par exemple Brésil état yi ñu ngi seen digg saison xam saison décembre lay jeex seen digg saison et cetera
non oui. pour man dañoo bëri quoi européen. basique soo xoolee sax coupe du monde des nations loolu mooy may avantage européens yi parce que soo xoolee européens yi ils sont très présents dañoo faa waaw bëri waaw comparé ak africains yeeg ñeneen léegi ñoom dañuy am chance bi nga xam ne gars yi amuñu ko c'est loolu yëpp tamit football bi ñu war a revoir la mais nag je me dis que toujours àdduna bi moo doxee noonu les plus faibles moom noonu rek lay demee gars yi ñu piétiner si lépp peut-être nag suñu football bi su demee ba yëg africains yi am doole benn doole bu may sa yaakaaruma ko par plusieurs aspects xëy na dinañ ñu gën a jox gëdd mais loolu peut-être des siècles parce que Europe bi soo xoolee seen football bi comme may doole dëgg-dëgg mooy seen population parce que dañoo am population bu bëri tey Manchester su usé rek li Sénégal di boole yëpp ñoom dañuy boole si benn stade pour supporter Sénégal Angleterre kii noonu Italie noonu France noonu so aspect yu bëri daa war nañ ko xool pour man FIFA actuellement moom li muy gën a xalaat mooy côté poosam que côté sportif quoi man compétition bi ni mu meloon bu njëkk moom daakal 4 équipes 5 équipes ñu ñëw dóor ko vite fait après jour yi dem repos ñëwaat fresh quoi sinon après benn jour Mbappé mën na si blessé beneen jour mën na si blessé après day pénaliser équipe boobu ci dem saison quoi sama xalaat loolu mais bon compétition bu neex la comme ni nga ko waxee européens yi ils sont en difficulté man pour man fatiguement la ou bien que dañuy réserver seen joueurs yi côté Amérique bi nag ils jouent très bien niveau bi yegg na ba pare seen supporters ils sont très chauds nga xool waa Maroc rek keroog lañ indi dañoo yëngal stade bi indi benn engouement bu garaaw quoi bon waaw waaw c'est ça quoi. yéen kii 13 yow wala si yéen yan équipe ñoo leen gën a impressionné tournoi bi. Barcelone 13 man équipe moo ma gën a impressionné non man moom boo bëggee dégg tournoi bi dama ko pour man équipe bi nekk nu mu ko jëlee quoi parce que boo xool européens yi daanaka ci sama gis-gis man dañ ko jëlee mooy benn précision boo xam ne dañ ko anticiper pour man noonu lañ ko jëlee quoi jëlee wu ñu compétition boo xam ne voilà dañuy joxe seen lépp et après comme ni ko insaan waxee sànq ñoom boo xool seen match bari na année yi donc loolu di leen di pénaliser quoi benn instant ci beneen côté tamit mën naa favoriser benn club bu mel ni Real Madrid boo xam ne mooy loolu mën na ci préparer wu voilà ak benn Inter aussi benn Juve aussi club yi nga xam ne saison mooy loolu jotu ñëw kii seen objectif quoi benn instant parce que tamit même bu dul dara sax précision bu njëkk ba def da nga naan jouer mais du am question alors que coupe du monde de club bi di nga teg équipe yoo xam ne ñoom ku ci mel ni équipe Amérique du Sud yi ñoom lii dañ ko jëlee compétition bu rëy quoi ñoom coupe du monde lañ ko jëlee ci boppam xam nañ ni lii voilà joueur bi ñu ko mënti jouer xam na ni voilà am na visibilité coach yi aussi waxi nopp donc ñoom ñu koy jëlee day wuute club européen yi quoi donc côté boobu man gis naa ne club européen yi am nañ ci chance maanaam dinañ mën a defar avant kii di ñëwaat championnat di ñëwaat mais aussi am nañ ci côté négatif et après amul club bu ma ciy surprendre comme ni ma la ko waxee parce que ku nekk nu mu koy jëlee quoi je pense que ni voilà championnat saoudi bi jeexoon na fi championnat brésilien bi war na commencer championnat Amérique bi tamit moom loolu jeexoon na fi ak yeneen championnat aussi mais Europe boo xool daanaka Champions League bi barki démb la joué final bi nga bëgg a ñëwaat xam bu continuer et tout bi yomb ak yow mais voilà FIFA moom day ñëw pour gagner ci xaalis encaisser ci xaalis et tout et après voilà club bi tamit ñoom ñooy dem di compétir xam nga donc finalement ñoom tamit ils sont obligés di jouer le seen joueurs yi nga xam ni voilà seen top formation ñoo war a ñëw xam nga jouer parce que FIFA moo leen imposer loolu et tout donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñoo ngi ko ciy bàyyi xel mais man li ma gis mooy avec le temps maanaam fan si dañoo war a ubbeeku quoi mentalement xam ni football aussi war na mën a évoluer quoi ñu ñuy amee coupe du monde de nation aussi war nañoo mën a am coupe du monde de club pourquoi pas xam nga buñ ko expand quoi ñëpp mën say jot ñëpp mën a am visibilité parce que même bu dul dara gis nañ ni voilà équipe yi nga xam ni daanaka joxul leen woon cër gis nañ ni ñoo ngi ñëw di def différence. Wydad bi mën na seetaan keroog contre Man City keroog lu extraordinaire la football man musuma xalaat ne man équipe africaine mën na football lool pour te dire parce que voilà côté boobu man dama cee xaw a tëju n'est-ce pas. Et voilà après aussi am nga sud-américain yi ñoom it xamee nañ leen ci xadar et tout te des fois tamit nga gis ci tuuti qualité yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañoo war a ubbeeku ñun mentalement xam ni voilà football war na évoluer ci côté yooyu quoi n'est-ce pas mais
actuellement nii moom man gis naa ne compétition bi li muy gën a dem équipe européenne buñ qualifié woo dinañ gën a jël compétition bi sérieusement quoi mais actuellement nii moom gis naa ne ñoom dañuy ñëw di xam nga rek di tester ak yi def ay mbir yoo xam ne yaa ma gën a xam mais voilà gis naa ne moom fekk 10 ans peut-être mën naa am beneen appel quoi mais actuellement nii moom mooy loolu ak Amérique bi ñu ko defee aussi première édition moom pour man dañ ko waroon def réew moo xam ni transport dina yomb accès dina yomb et tout ça nga xam ne ñëpp dinañ mën a ñëw parce que même bu dul dara sax am na ñoo xam ne football jaral na leen boo gisee Marocain yi gis Argentin yi gis ñeneen ak ñeneen ñoom boo ko indiwoon Europe du doon problème ak ñoom mais boo ñëwee rek yóbbu ko Amérique fii boo xam ne yaa ma gën a xam football bi sport après voilà côté boobu da ngay xaw a ñàkk quoi mais loolu seen problème la ñoom en tout cas man maa ngi xool daal ni muy demee fii ba ñuy jouer final bi. yee man daal su ma doon changer benn affaire moom bii di ñëw duma ko primo chaque 4 ans baax na pour man mën nañ ko maintenir ndax compétition bi ñu doon def vite fait bi avant sànq bi ñu ngi koy def ba léegi ndax Real gagné na ko il y a quelques mois Qatar lañ ko defoon nga xam ne képp ñi gagné seen compétition continentale yëpp dañ leen di daje intercontinental cup boobu ñu ngi koy defal boobu mën nañ ko maintenir bii ñuy def chaque 4 ans pour man dañ ko war a changer au lieu que ñu def ko année bi avant coupe du monde bi ñu def ko année bi après coupe du monde ndax année après coupe du monde amul ay compétition ci été bi daanaka ko defee joueurs yi dinañ mën a gën a concentré wu et cetera beneen bi mooy ñu changer réew mi jëlee ko Amérique yóbbu ko feneen foo xam ne am nañ culture football beneen bi tamit mooy ñu wàññi équipe Europe yi parce que équipe Europe yi ñoom déjà ñoo gën a ëpp ay compétition ñuy jouer ba noppi ñoo gën a diis donc soo boolee 32 équipes nga def ci 12 équipes Europe Afrique nga may ko 4 Asie nga may ko 4 et cetera loolu mooy loolu waaw donc européen maximum ñu def ko 8 xam nga yokk yeneen équipe yi loolu daal laa doon kii mais pour moi compétition bu am potentiel la première année bi moom mooy loolu mais après voilà. waaw su dee football bi c'est de la football bi noonu. dis-moi. Yeah. il faut se dire que équipe européenne ñooy indi visibilité bi de loolu tamit foog nga sóoraale. waaye yow ay Salzburg ay Porto luñ fiy def waaye yow. équipe bu mag yi kay équipe yu ndaw dawaan yoo xam ne xamuñ dara kay génne leen ay Salzburg. non Salzburg keroog bu muy seeg Pachuca gain 3000 fans ñoo nekkoon ci stade bi. mais du loolu sax mais ci si treize ñu wax beneen sax man bon on cee d'accord de ndax c'est vrai que football daa war a évoluer dañoo war a gis lu bees affaire yi indi lu bees mais le fait que nga indi ay match yu bëri comme ni ko instant di ko doon wax sànq mais est-ce que nekkul ni day wàññi niveau jeu bi quoi ndax joueurs yi tamit daa am beneen saa dañ ciy sóoraale ba pare blessures yi ci lañ gën a bëri ndax su saison bi tàmbalewaat foofu ngay gis que blessure encore une fois comme daaw kon saison bi jàll ci début saison bi ñu commencé am blessure yu bëri foofu li ren tamit loolu tamit nañ ko gisaat loolu tamit est-ce que nekkul ni dina wàññi niveau équipe bi quoi xam nga gars yi di commencé wàññi seetaan match yi affaire yooyu ndax xam nga su niveau bi di wàcc xam nga doo amati envie seetaan match yi quoi man moom soo bëggee dégg-dégg ay 2 ans ci ginnaaw yooyu am affaire bi moom saa yi maa ngi ko naroon a bàyyi football bi maa ngi carrément highlight ci sax saa yi daan ko seetaan bëri mais saison bii jàll 2024 2025 moom alhamdulilah macha allah gis nañ fi saa yi lu neex gis nañ fi am nañ fi saison bu jara seetaan quoi te li waral loolu mooy mun naa ni kii match yi ren amul woon ay yenn compétition avant xanaa à part Copa America bi daaw affaire yooyu ak Euro bi mais benn instant sooy xool am na ay joueurs yoo xamante ni depuis coupe du monde 2022 genre ñu dem ba ay demi-finale amuguñu bisu repos mun naa la jox benn exemple joueur Paris kii Hakimi mi nga xam ne 2022 dem na ba jouer demi-finale 3e 4e place mun naa ni biñ jugee ci lool 2023 2024 Paris yegg ba demi-finale Ligue des Champions je crois waaw ren mu dem ba finale te ci diggante bi waaw am na jeu olympique bu mu joué daaw balaa nga fàtte
ren nag mu ñëw seewaat moom la neex mu joué ko moom la neex mu joué ko moo ko voilà man foofu laa bëggoon ñëw sax si joy bëgguma la woon tamit quoi yaa ngi développé lu am solo mais man am na lu ci bëgg a cabaxal quoi te il tey jii kii ak kii bi kay ndax moom defee na nii di jël compétition bi te ci biir saison bi am na Coupe d'Afrique bi mu war a jouer tamit benn exemple rek bu ndaw mais à part moom am na yeneen joueurs yoo xamante ne saa comme même chose genre dañuy ñëw jouer di tegle ay match effort yi yëpp ñuy def après day indi déjà blessure boo paree benn instant tamit joueurs yi tamit dañuy gaaw a doyal ci yii nii xam nga ndax benn instant doo am temps pour sa bopp quoi doo am temps pour gis sa famille affaire yooyu dañuy dem bàyyi 30 ans yooyu 32 ans saa yi dal ci sëkk loolu tax affaire yenn saa yi gars yi suñu amee benn âge bi di taw benn Arabie Saoudite enjoy seen bopp xam nga affaire yooyu mais loolu tamit foo ñu sóoraale ko quoi benn instant. man moom du ma wax ni ànduma ci dem mais nen laa si bëgg a jox quoi man club bi comprendre naa leen benn instant dafa ñoo nekk ci jamono boo xam ni dañuy gis joueur boo xam ne benn 4-5 match lay tagale dugal quelque bi ñoo di la laaj ay 10 millions ay 12 millions 14 millions 16 millions mu yenn salaire yi ñuy laaj tamit saa dañu waxante dëgg. dañoo war di football ci ginnaaw dañoo war di football n'est-ce pas club bi maanaam day investir li muy investir fa mu jëlaat ko donc ay compétition ñëwee bu mënee dem bokk ci parce que xaalis bi muy génn aussi daa war a dugaat ci poste bi plus mu ñëwaat gañawaat ci kawam bu fekkee joueurs yi ñoo laaj ci yenn salaire yi laa la wax de ñoom maanaam tey jii nii amuñu lu ñuy wax ci yaa ngi comprendre bu fekkoon tey jii nii am nañu limite salaire boo yaa ma gën a xam dina ko teg ci yoon et tout peut-être match yi duñ bëree nii mais yow dañoo nekk ci àdduna boo xam ne dañoo nekk ci moment boo xam ne maanaam benn Osimhen fi mu nekk nii 15 millions lay laajte te imagine toi nga am ci 5 sa équipe mais ñaata ngay perdre ci année bi léegi boo mënee compétir est-ce que doo dem compétir benn tournoi loolay problème bi joueurs yi ci boppam ñoo war a nekk ay nit def yëfu nit soit ñu toog Europe di jouer match yi dul jeex ku ko mënul laa la wax de amul lay kaas baal Europe nga daan dem Amérique du Sud wala nga dem Arabie Saoudite bàyyi ñi nga xam ne ñoom pare nañu pour gagner xaalis yaa ngi comprendre ba pare di compétir au niveau ci ñoom lay dépendre ñun moom ñun luñ ci dara ñun moom mooy loolu ñun moom fan si yaa ma gën a xam ñun ñoo ciy perte ñoom li ñuy gagner ñun ñu ko gagner club dina gagner président yi dinañ gagner joueur dinañ gagner ñun fan si yaa ma gën a xam mooy loolu dañuy wër góolu nii rek di takkale mais bu ñu waxantee dëgg rek football moo commencé jël beneen niveau yaa ngi comprendre ay Lamine ñëwaat di la ay xaalis du jax barki démb la waaw man loolu laa gis Lamine Yamal léegi mooy troisième joueur bu ëpp salaire Barça 17 ans léegi après Barça ak crise bu mu nekk et tout est-ce que Barça bu gisee compétition boo xam ne mën na saa dugg di ci gagner xaalis est-ce que du fa dem donc joueurs yi amuñu lu ñuy wax parce que ñoom ñooy laaj yenn salaire yi ñu wante dëgg Inter yi nga nii gars yi yaa ma gën a xam mooy loolu Lautaro Martinez 10 millions lañ koy fay léegi Inter fekk daa nekk ci ay tolof bu ma nekk gis compétition bu ma dem bokk day dem bokk ci c'est normal joueurs yi ci boppam ñooñu sonal ñoom kenn xamul lu ñu bëgg di bëgg fay ba xaalis di def le bare minimum non du mën a jàll moom wante dëgg mais bépp joueur yi la tamit nag mun naa ni waa am na ay joueurs yoo xamante ni est-ce que am na ay joueurs yoo xamante ni c'est vrai ñoom duñu laajte mais agent yi nekk ci ginnaaw joueurs yi ndax daa am na ay joueurs yoo xamante ni ñoom football rek moo leen intéressé nekk ci ginnaaw du ko tax xool sóoraale nañ football rek moom c'est vrai que du ñëpp moom waaw am na ay joueurs yoo xamante ne moom dañoo jët seen bopp d'accord naa ci nga wax mais bon foo ñu sóoraale tamit ñu wax saa nga ci niveau bi moom su ko jàppee nii moom saa niveau bi moom léegi business la ko plus sport quoi. business la en tout cas de pour man moom ngeen franchement compétition bi moom suñ ko defee année après coupe du monde problème yi yëpp do am ndax année avant coupe du monde yaa ngi jóge ci Euro daaw ak Copa America xam nga joueurs yi ba juillet nga ñëwaat ren bëgg koo dugal fii ci diggante bi te mu am coupe d'Afrique ak yooyu yëpp dañoo war a bàyyi ba déwén nga xam ne 2027 amul compétition année après coupe du monde amul compétition ci été foofu lañ ko war a dugal xam nga foofu xaj na booy xool chaque 2 ans la aussi Copa America bi tamit yaa ma gën a xam coupe d'Afrique tamit pour man dañ ko war a def chaque 4 ans parce que chaque 2 ans daa bëri compétition bu toll ne coupe d'Afrique chaque 2 ans ay Euro ay Copa America chaque 4 ans la te gënuñoo important coupe d'Afrique chaque 2 ans pour man daa bëri chaque 4 ans rek baax pour man mooy loolu de mais dara football baa ngi noonu daal léegi ñu ñëw wax ci basket bi rapidement après ñu wax ci lamb ji
bon su dee basket bi moom saa yi NBA bi mooy man maa waaru démb man ne démb lépp laa seetaan direct laa seetaan match bi mais man match bi da ne përëb OKC ma ne ma ne 10-2 10-2 la ma ne woon man maa ngi naan lii moom jeex na OKC man dama ne woon OKC tey da koy tëj comme que ñoom gagné nañ première 3-2 lañ ma ne woon xam nga game bon premier match bi Haliburton moo dugal buzzer beater dernière seconde waaye OKC daa waroon gagné dañoo sànni match deuxième match bi game 2 OKC daa dominé game 3 OKC moo ma ne woon après mu xulli ba Pacers remonté ko yaa ngi dégg game 4 moom contraire moo xew Pacers moo ma ne ba quatrième quart-temps bi ñu fekk ko fa game 5 moom OKC moo dominé donc yow yaa ngi gis ne majeure partie match yi OKC moo dominé même match yi OKC perd presque moo dominé dem OKC ñu ne prix OKC ma ne 10-2 man damaa naroon coupé affaire ne OKC gagné waaye deuxième quart-temps bi gars yi la waa Pacers mel ne ay jinne si terrain bi OKC mënul def dara SGA moom 8 bal la perte dem 8 bal mosu koo def si carrière gars yi mel ne ay jinne si terrain waa Pacers défendre lu xam ne kenn mosu koo gis di sànni ay 3 points lu leen neex ñu dugg fat balaa troisième quart-temps bi 90-60 la Pacers ma ne 30 points laa lay wax de te ñoom bi série bi commencé ba léegi mosu ñoo ma ne plus de 10 points yaa ngi dégg non saa waay affaire yi kay démb kay bi ma bettee moom moo tax ma ne instant bi game 7 moom ba tey man OKC in 6 laa waxoon ba tey OKC mooy favori ndax OKC ñaari match kese la perte ci playoff yi kërëb waaye game 7 benn match sec la de lu ne mën naa xew instant yi kay lu ne mën naa xew OKC tey la ko waroon tëj pare si affaire yi waaye finals bu neexee nii moom gëj nañ ko gis gars yi ñu ngi doon kaas xam nga NBA moom américain dañoo yabaate gars yi pour ñoom ay Lakers Celtics Warriors équipe yooyu kese ñoo war a dem quoi moo tax bi gars yi gisee OKC Pacers moo tax finals bi bokk na finals bi gën a néew ay view ci histoire NBA ndax xam naa dañoo gis ñaari équipe yi fans casuals yi xam ne duñu suivre NBA toute l'année suñu gisee ñaari équipe dañu naa finals neexul waaye finals yu neexee nii moom gëj naa ko seetaan moom finals yi moom game 7 te depuis 2016 bi LeBron James di gagné contre Warriors 3-1 comeback bi lañ gëj a dem game 7 finals mais dimanche moom dina tàng jër dimanche moom ku ko tardé moom fans basket yëpp moom nañ connecté wu moom dimanche moom match bi du yomb mais man moom maa ngi si OKC ba léegi quoi mais bett nañ ma de pour man de OKC moom tey la koy lijjanti ko mais door yu métti yoo xamante ne gars yi quatrième quart-temps yëpp gars yi bench bi lañ teg nañ ko gérer leen quoi match bi jeex na fay naa lii finals non boy lii moom kenn mos koo gis moom mooy loolu. non game 7 OKC di ngay gérer saa comme ni ma la ko waxee moom saa OKC na la gagné nii game 7 lay doon depuis le début laa la ko waxoon mais dem saa yi yaa ngi wax sa biir wax sax affaire bi xaw laa jaaxal saa yi première quart-temps ne deuxième bi surtout le fait que OKC deuxième quart-temps bi daanu woon jouer ci style quoi mi sànni ak deuxième ak troisième quart-temps mi sànni ay 3 rek di raté ñoom tamit dem style boobu du seen jeu quoi xam nga loolu tamit xaw laa jaaxal saa yi ay quelques questions saa yi OKC c'est que OKC moo mën Pacers moo ko mën waaye OKC ay boy lañ mooy deuxième équipe bi gën a jeune de l'histoire bu dem finals seen moyenne âge 25 ans la ay xale lañ quoi en fait amuñu vétéran bu leen di diriger xam nga bu leen di wan yoon bi et cetera ay boy lañ moo tax parfois xeetu xale moo leen di jàpp ñu commencé di yàq match yi moo tax mais ñoom su dee talent moom NBA ñoo fi mën mais contre Denver tamit noonu la woon parfois dañuy sànni ay match Jokic moo leen ëpp expérience moo leen gën a kii da leen di nax gagné match loolu problème boobu kese lañ am mais gëm naa ne moom game 7 dañ koy gérer mais door yi ñu leen door démb moom metti na trop. lii bi ñu ko laa fàtte match bi mooy loolu. man yow de yaa noo wax game 6 bi ngay lijjanti waaye man maa la doon wax ni gars yi ay defee leen tam ñu ñëw rig match bi te man saa yi. yow doo bàyyi waxi rig waaye. may ma rek vu que kii bi amul bëriwul ay view quoi final bii nii saa yi bëriwul ay view foo ñu yóbbu ko ba game 7 comme ça ñu jël ci le maximum quoi liñ ci mën a jël yëpp kay. ci xaalis amul ay rig boy Pacers dañoo mën a basket en fait Pacers door nañ Bucks fooguñu ko woon ñu door Cavs ñu door kii Pacers la keroog maa la ko doon wax saa yi gars yi dañ koy man ci bopp man am première gars yi dañ kaa sous-estimé de trop ba le fekkee yegg na final rek saa yi gars yi ñi jox OKC victoire nii facile victoire ma leen gars yi xool leen bu baax li ngeen di wax xool xalaatee PSS bii nii saa yi surtout mi dooree kii gay
CAF fi ñu dooree CAF saa yi laa ne nii bii équipe la fa xam nañ bu baax ñuy def xam nañ seen stratégie xam nañ bu baax fi ñuy taxaw quoi jan sóoraale gars yi ba léegi ñu dem ba final ba léegi ñu leen di sous-estimer saa yi non loolu moom lu ma ci ànd quoi mais final bi game 7 na neex na neex war nañ def door live sax ci match bi. game 7 bi moom ku ko tardé moom dootoo ko def bi moom du yomb waaw 13 yow noo gisee finals bi. xanaa far game 7 rek amoon lu ma ci yokk. En tout cas moom finals bu neexee nii moom gëj nañ ko seetaan moom en tout cas moom SG moom su gagné MVP ba noppi saison bi OKC def gagné 68 match sur 82 def ay record yu dul jeex gagné MVP conference finals dem ba finals Pacers di ko dóor Pacers waaye moom lii moom du ko gaaw a fàtte li koy à la Steph Curry 2016 def record gagné ba noppi gars yi ñu remonté. ok game 7 man maa la ko wax fii fa li ma la waxee woon game 6 saa sóoraale Pacers game 7 OKC da ngay gérer nice. OKC kay ba léegi mooy favori moom loolu kay ñëpp xam ndax ñëpp dañoo ne OKC in 6 ñi waxoon in 5 ñu bëri ñi am nañu waxoon in 7 waaye majorité bi daal pronostic yi OKC in 6 lañu waxoon genre yooyu OKC sa kër moom ñoom seen kër moom dañuy gagné tout le temps presque door leen seen kër moom yomb waaye nag mooy loolu quoi ñu ngi foode war na ñu ngi foode te Haliburton dañoo doon def blessé woon et saa Haliburton jéewul deuxième mi-temps bi ndax match bi jeexoon na ba pare daa noppalu donc game 7 moom dina nekk en pleine forme loolu tamit au moins su match bi serré woon au moins xam nga Haliburton dina jouer match bi yëpp quoi mais saa day noppal donc game 7 moom mi ngi si doy na waar daal en tout cas moom Siakam moom su Pacers gagné moom moo nar a jëlaat MVP bi te Siakam nañ fàttali bii mooy deuxième titre am su ko jëlee 2019 bi ko Kawhi Leonard di jël Pacers moom moo nekkoon deuxième meilleur joueur imagine koo xam ne 17 ans la commencé basket màggee Afrique 17 ans la commencé basket instant nii su gagné titre bi gars yi sooy tudd meilleur meilleur ailier de tout le temps meilleur power forward tout le temps foo nga boole ko si de lu leer laa la wax ndax gars finals MVP nii ku ko kenn foogu ko dina neex de boobu on verra mooy loolu. beneen événement bi am si weekend bi mooy lamb ji entre Zarko ak Sa Thiès la bu bëri coow keroog man face à face moom a dafay ree Modou Mbaye nekk si digg bi Sa Thiès di ko buux mu naan ko bul ma buux on est en direct à la télé noonu li ma ko ree mais Sa Thiès waxoon naa leen ko de Sa Thiès dafa jël combat bi jëlee ko xol et saa mi affaire yi moom mooy loolu de narul yomb de waaw pour man de Zarko gis naa ne mën na ko daan moom pour man Zarko day daan de loolu laa gis moom dëgg fa yàlla. mais gars yi man maa ngi dem de ba ci kanam kay I know du. ok. waaw man waa si kanam. instant yow noo gisee combat bi. waaw pour man laamu ju neex la laamu ju nar a metti tamit parce que ñoom ñaar soo xoolee niveau force mën nga ne 50-50 wala nga def 60-50 en plus match de revanche la quoi combat de revanche la kon du yomb. waaw et que Sa Thiès soo xool moom combat yi ko ñëpp di xaar du ñëw quoi maanaam li ko gars yi di tooñee examen yi mu war a jàll yëpp da koy fail quoi chaque jour suñ waxee Sa Thiès moom tey bii da nga koy jàll rek nekk au top du egsi soo xoolee mook Boy Niang ñëpp doon ko xaar mu ñëw faussé bëri ak cuune carrément mook Malick Niang ñëpp doon ko xaar combat boo xam ñëpp doon werante mu ñëw premier défaite am jaay combat bi ñëw rek jébalu ñu daan ko mu ñëw contre Boy Niang same thing mu ñëw contre Eumeu Sène ñëpp ne moom mooy xale am na possibilité su daanee dem bëre roi des arènes mu perte combat boobu soo su ñëwaat soo xoolee Jos kii nii Zarko même ñu ko daan sa mënuñu ko soo xoolee combat yi perte yëpp dafa mën a bëre Zarko dafa mën bëre combat yi perte yëpp soo xoolee dafa bëre ak 50 Cent xam naa mbër boobu sax xamatoo leen ko Géejawaay la dëkk Zarko daka daan si action lañ ko daane Zarko dañ ko daan si action lañ ko daane après Zarko soo xoolee guy gi moo ko daanaat moo guy gi combat bu neexoon xaw ma ndax seetaan ngeen ko kii naan ko dóoral dañoo dóorante ba sonn combat boobu marqué na ma trop après mujj gi ñu daan ko parce que boobu mi ngi topp affaire de xeex bu metti bi ba bañ daan ko mook Siteu moom moo bëre ba daanu mi ngi naan sa moo daan et tout mais bon si kayit yi moom lañ jox défaite mook Modou Anta Semting moom moo bëre ba daanu après soo xoolee ne ba mu jógee foofu ba léegi tegale na fi 5 boy ña ñoo gën a tàgg avenir yi ñoom ñëpp daan leen bi fee
te jaay na leen fit jaay na leen fulla ak bëre daan leen c'est soo xoolee moom ni muy bëree lu si ëpp mooy suy ñëw day relax amul benn problème par rapport ak yeneen bëri moom day ñëw damay daan wala ñu daan ma et je m'en vais ñëw neexal li muy neexal dem bien vrai que ne pareen saay on le trouve exagéré mais bon loolu sport de combat noonu la war a demee quoi so combat bi dina nekk combat boo xam ne nii bu neex lay doon je pense que nag Sa Thiès bi dina jël temps taxaw xeex ba ñëpp xam ne xeex na mu soog a bëree mais pas ñu ne prix rek nga daw jébbalu daan ma wala ma daan la parce que pour man lamb ji loolu mooy défaut bi parce que dañ koy préparer des mois waxante xulu et tout après yow soo ñëwee ci 5 secondes nga ñëw rek songu jéb daan ma wala ma daan la loolu pour man doxul so combat bi nar a neex la xanaa di woo supporters yi ci dal ak jaamu deen wax ne lépp sport la chaque jour il y aura un gagnant et un perdant mais lu si mën di am après la vie continue quoi ñun ñëpp ñu ñëw sportivement supporters normal que le meilleur gagne mais je pense que man je dirais 50-50 ku nekk mën na daan morom Sa Thiès tamit il est trop excité soo ko gisee si face à face man non soo ko gisee nii wax la dara maa ngi ko doon wax keroog bi ñuy def épisode lamb bay passé ma ne gis nga Sa Thiès soo xoolee carrière am combat yi nga xam ne maanaam day mer si face à face yi wala bu jëlee combat bi xol dañ koy daan seetal loolu xanaa contre Reug Reug la daan te contre Reug Reug bon 4 appuis la loolu damay jàpp ne erreur de Reug Reug la parce que bi bëreewaatee Reug Reug moo ko daan mais après Reug Reug daa defoon 4 appuis mais à c'est part vrai ça c'est vrai combat yi nga xam Sa Thiès maanaam moom Balla Gaye ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ mais moom Balla Gaye contraire bi la quoi Balla Gaye su ñëwee tey Balla Gaye day dee Balla Gaye day ñëw daan suñu ne tey la Balla Gaye favori Balla Gaye ñoo indi calme dañ koy daan moom Balla Gaye comprendre c'est ça waaye Sa c'est Thiès ça dafa war di jàng nu muy maîtriser émotion yi ndax Sa Thiès am na talent torop si bëri dafa gaaw na am na doole xam na am na technique maa ngi ko dara mais dafa war a jàng nu ñuy maîtriser émotion am quoi ndax comme li ko daloon contre Boy Niang xam nga affaire Sa Thiès dafa commencé merci combat bi xam nga teyatul di commencé di dóor li sànni saa Boy Niang daan bu gaaw la ko daan soo moytul moog Zarko nii tamit loolu ko nar a ndax ni ñu koy gisee nii nekk si biir face à face gars yi di buuxanteeg di xeex di pëggante are tamit benn saa Zarko loolu mooy style am moom face à face da lay provoqué moom loolu la bëgg soo daanee si pièce rek mën na daan ndax ki nga Zarko yàgg naa bëri am na expérience moom damay naan moom ñàkk chance moo tax demul ci cour de grand yi di bëree ak ay ñoom Eumeu Sène ak ñoom Balla Gaye sa Modou Lô mais su dee techniquement moom ñi ko dàq bëriwul Zarko dafa muus gis nga Sa Thiès mi su deful attention mooy te Sa Thiès dafa jóge si défaite attention Sa Thiès suñ ko daanaatee nii carrière am mën naa am il est foutu quoi man kii nii Zarko sportivement moom def na ay preuve yu bëri tu vois am na lu ko xawoon tardé mooy ba mu fi demee Espagne day moodu ji après ba mu ñëwee ba gis réalité bi dafa départ xam ne nag li mu mën a am si lamb ji mënu ko am si kaaw bi tu vois mu retourné mais beneen problème mooy il n'est pas professionnel parce que sportif bis boo bëggee égal au niveau da ngay professionnel am plan de carrière mais man je trouve pas Zarko très professionnel peut-être actuellement mi ngi koy jéem a forcer mais ça reste beaucoup à faire parce que nit ki mënoo ñëw tey nga bëre tey daan si même plateau bi ñu joxaat la beneen avance nga jël sans calculer que ok war naa yéeg waruma wàcc war naa xool kii mais tu prends ay ñaari avance yoo xam ñëpp même niveau bi la da ngay daan war a yéeg mais yow da ngay jël ku gën a suufee par exemple nga ne ok xaama jël ñaabu ndaw ñu ne ok daan nga woo ñaabu ndaw avenir la woon nga retourné jëlaat booy bi dëkk Medina ñu ne déet waaye nga dem daan Ada Fass retourné waat tu vois et que peut-être moom su nekkoon dafa organiser jël temps tuuti bi mu daanee Ada Fass il pouvait demander Lac de Guiers ne ok Lac de Guiers laa bëree mbaa dara tey da ngay daan Lac de Guiers rek ne Modou Lo lañ may jox ñu jox la Modou Lo mais mënoo ni jëlandoo ay 5 avance et tout so moom côté boobu noonu il a besoin d'encadrement ba pare tam mu xool plan carrière am parce que combat bi man pour man moom amu ci lu ñuy ñàkk comparé à Sa Thiès parce que moom suñ ko daanee ba léegi fi mu nekk lay nekk parce que dañ naan peut-être loolu mais su daanee mën na tamit jëli roi des arènes wala sax jéem a bëre ak Balla Gaye en cas Balla Gaye su amee victoire comme su amee défaite moom mën na bëre ak Balla Gaye ci wax su daanee lamb dafay boole ak Balla Gaye que ce soit Balla Gaye am défaite que ce soit Balla Gaye am victoire léegi nag quant à Sa Thiès moom su pertee rek mooy il est au fond du trou et que boobaa noonu peut-être da ngay boole il faut nga bëre ak booy gën a tàng pourquoi pas Gris 2 pourquoi pas ñeneen ak ñeneen su daanee nag am na avantage bu rëy mooy
directement day dem bëre jeeg Modou Lo et que yaakaar naa ne Modou Lo da koy nangul loolu so moom mais man li ma tiital si Sa Thiès mooy chaque jour suñ koy xaar du egsi man mosuma gis combat boo xam dañ naan Sa Thiès bii nii da nga war a daan mu daan ko da koy perdre et que sometimes tamit dama doon wax ne est-ce que Sa Thiès tamit fit bi muy wax mi ngi ci moom parce que combat yoo xam ne nii yow da nga war a ñëw taxaw xool sa adversaire xeex ak moom xeex bu jaar yoon jàppanteeg moom bëre mais moom day ñëw su yëkkatee public bi rek su lay dugg sax du la xool day ñëw rek dugg après par yow say propre erreur si la lay daan demal nga xool combat Sa Thiès yëpp am na yum si daan mais soo xoolee 70% yi dañ ko jekk woon si erreur lay daane day rocceeku nga daanu wala mu tourné nga daanu ba si contre Zarko da ko doon daan mais par sa rapidité looloo ko doon mu génn si ba daan ko mais en plus tamit xam naa li ko énervé mooy li ko ñëpp doon wax ne Sa Thiès bi nga xamoon Sa Thiès bi nga xam ne dafa active woon Sa Thiès bu am rapidité Sa Thiès boo xam day daw di përie ginnaaw et tout gars yi gisatuñ ko Sa Thiès boo xam léegi dafa am biir xam naa critique yooyu nag ak ñun Sénégal en général ñeewuñu critique surtout suñu sportif yi dañuy gis seen bopp et que critique pour man juste da lay permettre pour nga revoir ta feuille de route ñëwaat plus fort en plus nga am ay problème famille ñëw tamit exposé ko si digg àdduna bi ñëpp dégg ñu naan la ay jubóol ak sama yooyu yëpp ak sport àndu parce que sport tranquillité la àndal say émotion yi tout da nga koy gérer mais munoo ñëw am ay combat yi mag mais da nga siy dugal sa problème famille sa problème yi problème yow ak chroniqueur yi c'est trop quoi pour man yooyu noonu yëpp nag da kaa war a lijjanti ba pare soog a avancer si carrière am mais bon yàlla mën na ko may ndam parce que sport làmb boobu man mooy sport bi nga xam ne def prédiction dafa nekk lu métti par exemple da ngay def prédiction mais suñ ñëwee dafay am beneen aspect bi nga xam ne ñun maîtriser wuñ ko aspect mystique bi et tout. am tamit si rek ñoo fi nekk naan kii daan na ba pare. kii dëgër fi waaw te yow dëgër fi ñoom li leen yàlla may moom xam naa ñoom rek la ko may si àdduna bi quoi. doon nañu ko forcer si football bi mais jàll tu vois moo tax yooyu noonu yëpp la Sa Thiès combat man pour man pression bi si moom la ëppee que Zarko parce que Zarko moom il n'a rien à perdre quoi si côté boobu noonu sama xalaat quoi man loolu laa gis. non Sa Thiès kay mooy pression bi tax Zarko moom daanaka moom mooy loolu moo ko féete mag xam nga moom daanaka combat bi am mu si benn pression mais Sa Thiès duñ ko daanee dina ko yàqal lu bëri ndax Sa Thiès moom bëggu doon sax combat bi soo bëggee dégg moom Modou Lo la doon diis ay dégg mu xam ne Modou Lo instant bi mooy tànn mooy diriger Modou Lo moom taay mooy kàpp xam nga mooy dogal lu ko neex la mu ne xaar naa jël kii mais saa nii combat de secours bu mel nii mu jël ko nii suñ ko si daanee ay yow mën na dina bëree ci Modou Lo de c'est fini ah parce que soo xoolee moom acte yi mu def si combat bi yëpp après pour l'instant nag gars yi duñu la critiquer dañuy xam Sénégal moom dañuy bàyyi ba lépp jeex ñu ne waa xamoon naa ko parce que soo xoolee ni mu excité woon ni mu doon tulee kii saaga yi et tout pour l'instant da ngay gis ñu faral moom dañ naan waaw nii la war a ñëwee parce que Zarko da nga koy agressé ainsi de suite balaa mu lay agressé mais après combat bi jeexee bañ génn la dañ naan non xamoon nañ ko ainsi de suite fekk lu ñu war a corriger la parce que nii nii moom comme ni nga wax rek bis ko yóbboo si làmb ji waxuma ko humilier de mais lu raw humilier dina ko dee humiliation parce que man li tax Boy Niang neex ma si la si lit bi mooy moom dafay dem ak xel moom mën na ñëw actionné si signature et tout mais day dami yeeg yow su ñëwee tactiquement lay bëre ak yow xoolal Boy Niang combat yi mën na ñëw arrière xam ne combat bi arrière moom si génne day arrière daan la mën na ñëw combat bi day samp taxaw dóoranteeg yow da koy def mais dafa am bëri yoo xam li ñuy signature loolu la ñuy bëree genre Sa Thiès léegi loolu soo ko bëree rek soo deyanteeg mbër boo xam dafa am bopp sama Zarko bii ma gis dernière sortie mi bopp lay bëree soo ñëwee day ñëw agressé la si signature contrat yi sonal la kër ba tension bi yeeg moom su ñëwee si jouru lamb ji nag mu taxaw posé calmement jàpp la ndànk daan la parce que moom ak Gris Bordeaux rek gis nga ko mënoon na ñëw ne ok xaaral ma ñëw humilier ko mais dafa ñëw jël temps taxaw yor ba jàpp Gris Bordeaux ndànk daan ko moom ñaabu ndaw tamit pareil ñëwul ne day xeex kër dafa ñëw dóorante moom na ko jàpp ko daan et que pour man sport de combat noonu la nekkul lépp loo wax rek da nga ko war a def mais li tax ñuy def signature mooy bataille psychologique la kese ah. yi jaay combat bi noonu la. jaay combat bi mais après li si la
kese man loolu laa gëm mais soo toppee supporter yi yow damay xeex nga ñëw ñu daan la après bon si suuf nga jëm aussi perte de. mais yow bëre Balla Gaye kii bi nag. Balla Gaye Siteu bi moom yeah. man de Siteu gars bi bëreeg Modou Lo ba foofu noppi gars di revendiquer ne maa daan gëm ko nag man laa pare ci Siteu man. non mënoo bëri rek tamit daan daw ko mbaa bi yëpp xam nga yow nga dem recours jàllul ngay wër naan noo gaa maa dugg fii génn fii yor wax ji nag ma ne saa waay. man loolu jaaxal na ma tamit ci Siteu parce que loolu tax man sportivement je me dis que moom niveau bi mu egg nii sa war fa egg parce que soo xoolee basically mooy defet rek la marketing la wala ko egg marketing kese parce que xoolal moo la de guerre da nga daan nga taxaw si télé bi nga daw si plateau yi ne yaa daan parce que c'est da nga daw ba daan nga ñëw yaa Modou Lo ci waa nga nekk yow nga ne yaa gën a nekk xale yow yaa bëgg li Modou Lo am ci waa nga daw ba combat bi jeex après yow nga taxaw nga ne yaa daan bëgg gëmloo loolu bëgg ko gëmloo say supporter après bii nii nooy ñëwee tamit c'est ça mon problème parce que soo xoolee moom defe jim am yëpp nangu si benn koo wax mu ne dañ ma sot soo waxee mu ne non bii daanuma bii lii Sa Thiès da ko humilier ba pare soog ko daan Mame Balla bu Géejawaay noonu da ko xeex dóor ba dóor yu métti soog ko daan ñëw kii yaakaar naa booy sey jàpp ko daan ko mu ñëwaat am na plus de 7 défaites soo ko xoolee ses victoire am yi mbër yu mag yi mu si daan Papa Sow ngay lépp guy gi tamit daan na ko soo xoolee si guy gi soo xoolee na ma baal mais Géejawaay moom moo fa gën a cuune si bëre kon moom kan la daan ay Farouz la daan ay kii ay ñaar ay tur yu garaaw quoi ay nit ñi nga xaw a genre yooyu la booy kenn xam ne Papa Sow daal laa xam ne daan na ko si mbër Papa Sow boo fay carrière la nekkoon moo ko ëppoon doole. daan na Zarko. waaw Zarko c'est combat boobu gisoo ni mu demee woon. bëri nañ presque 20 minutes mu soog ko daan c'est ba mu koy daan ñii ne daan Zarko daan ñii ne Siteu moo daan. so moom. loolu moom Balla Gaye moom su dëggalee boppam moom combat boobu di yàgg waaye Balla Gaye problème mooy. Balla Gaye su ñëwee nii calme ni gis nga moog Balla Gaye moog Tapha Tine ñëpp ne Balla Gaye tey mu dee Tapha Tine ni mu toll wej Balla Gaye noonu lay def da lay daan moog Yékini noonu la moog Tyson noonu la Balla Gaye suñ defee keneen ki favori da lay daan moom loolu moo koy motiver ndax Balla Gaye amatul lu muy def si làmb ji quoi moom def histoire ba pare daan yooyu moo koy motiver nit ñi ñëw ne Balla Gaye tey nga dee Tapha Tine moo la mën moo la ëpp Tapha Tine 10 ans ngi nii amul defet loolu moo koy motiver mais saa moog moog Siteu nii Balla Gaye de mën naa ñëw su ko Siteu ñëw daanee du ma bett. Balla Gaye moom pour man amatul lu muy prouver parce que li mu waroon am si làmb ji yëpp def na ko quoi et que peut-être physiquement dafa yàq boppam mais bon par rapport ak Modou Lo nga xam ne Modou Lo il se gère bien quoi sportivement et tout mais Balla Gaye soo xoolee day nekk nit bi nga xam ne day bëgg tey lii dem jéem ko def tey ñëw indi ko tey et que loolu day comme li may wax rek plan carrière quoi comme selon mbër bi muy bëree lay bëgg di entraîner et tout. suñ ko nee mbër bi moo la mën mu daw dem entraîner ba rey boppam après su ñëwee su daane dem yàqaat formam te du nelaw léegi suñ ko ñëwaatee ba combat bi ñëw mu xam ne combat bi coow lu bëri na bu bëgg a daw uti léegi su ñëwee du indi dara après at the end la ñuy wax non dafa feebaroon dafa lii peut-être moom professionnellement foofu dafa des bu baax a baax comparé à Modou Lo nga xam ne moom il se gère bien Modou Lo sans ou avec combat moom day entraîner peut-être tamit da nga koy xool xam ne kii am na lu muy. mi ngi athlète la par rapport ak Balla Gaye soo xoolee Balla Gaye kon Boy Niang indiwul dara dara da nga koy xool xam ne kii indiwul dara nga ñëw contre Siteu bi gars yi ne nañ entraîner man physiquement gisaguma ko carrément parce que salle du ma si exiger nit parce que salle moom fekk yaa ngi yëkkati sa muscle day jóg. mais Balla heure bii bi mu tolloon si combat Tapha Tine bi ñëpp ñi ngi gis Balla li muy liggéey. ba tey Balla kenn gisul dara. moom laa ma jaaxal rek da ngay dégg rek waaye gisagoo dara. mais kenn mënul wax ne Balla mi ngi si forme bu extraordinaire wala nekkul si forme en tout cas gis nañ ko ba muy dem xawoon na punkal bi muy ñëwaatee tamit man même size bi laa gis quoi gis ma lu yokk gis ma lu wàññi peut-être sumeeku. et que man li ma jaaxal si mbëru Sénégal athlète su Sénégal yi man loolu daf ma jaaxal xaw ma nag lan la mais ñoom ñëpp. mbëri ku si bëre 3-5 combats après biir ngay gën a am ne kii fort loolu jaaxal na xam nga demee na lamb si boppam moo nekk sport boo xam ne da ngay am pause yu yàgg moo tax xam nga soo nekkul yow ko am discipline ci sa yaram rek pour nga jël poids day yomb moo tax mbër yu bëri léegi di ko booleeg MMA et cetera xam nga xam compatible na la ndax loolu tamit jur na coow et cetera xam nga
compatible na jur na coow xam nga Zarko dem na fi di jéem a jamaate et cetera xam nga mooy loolu te tamit suñuy mbëri lamb ak MMA du benn sport yi bokkuñ. non complètement différent. waaye il faut nga am discipline quoi sinon moom soo toogee quelques mois. pour man xam nga MMA ñun suñu culture moo ko xawul nangu benn instant. parce que tey jii mën nañ leen bàyyi ñu def quoi ñaare am boobaa lamb ji day dee carrément MMA bi dox mais boobaa imagine tey jii yow sa mbokk ñaari mbër ñaari Sénégal xeex ba reyante kenn ki rey moroom parce que MMA à tout moment nit mën na la dóor coup boo xam da lay rey wala bu lay paralysé après c'est ñun xamuñu loolu quoi ñun Sénégal peut-être am na ay défaut mais am na njërmande suñu biir bëgguñu tamit benn violence bu grave mais tey violence boobu soo ko indee Sénégal imagine kenn rey kenn ndax sport wala c'est loolu day am par force wala kenn yàqu bëtu kenn wala kenn parce que MMA moo demee noonu yow dañuy dóor ba nga abandonné léegi sport boobu soo ko bëggee indi Sénégal man je trouve ça man xaw ma man moom côté violence dama ko ragal parce que lamb sax dama ragal violence bu métti deret bu bëri bi soo bëggee indi MMA day métti léegi ñoom ñu jël seen responsabilité dem di xeexi à l'extérieur loolu ñoom la concerné ñoom ñu xeex ak tubaab bi loolu sokkee ñun ñëpp mën nañu ànd support leen mais quant à ñoom ñu ñëw seen si biir dëkk bi di xeexante seen biir man loolu je le cautionne pas quoi peut-être nag. MMA kay dañ continuer ñun ñuy dem ay Côte d'Ivoire ak yeneen réew yi rek réew tubaab yi rek waaye su duggee Sénégal bañ def ko discipline moom nga xam lamb ji rek gain violence bi si nekk moo xoolal lamb ji violence bi si nekk ni méttee kenn mënu ko des pare suñu waxee ñu ne gars yi ñuy xeex mais soo xoolee rek ci seen question wax dama tëdd jeel def naa loolu mooy concurrence bi léegi dama def jeel mafia bi solo ko et tout seen langage yooyu rek c'est tellement agressif c'est yooyu mooy dañ koy banaliser ba mu ñëw suñu raq yi suñu doom yi ainsi de suite kon war nañ xoolaat daal lu bëri bëri parce que démb rek maa ngi gis ministre bi mu ne dañoo bëgg a passer CNG bi dañ ko bëgg a yóbbu kii fédération dañ ko bëgg a def quoi en fait so si léegi si waaw CNG bi dañ ko bëgg a changer def ko fédération si loolu noonu lañ nekk mais am nañu si d'accord am na ñoo xam ne nañ jël seen temps buñ ko yaakaar te nañ ko togg ba mu ñor parce que dañoo waxoon après 1 an rek daaw bi ñu falee kii Malick waxoon après 1 an dañ koy def fii su kiwam bi jeexee su mandat bi jeexee 1 an lañ ko fal xam nga après ñu passé ci fédération mais je pense pas que dina possible léegi mais man li ma cautionné mooy ñu def ko fédération nga xam ne ñoom dinañ libre ba pare accompagner leen gën a organiser sport parce que suñ ko organiser xale yi bëgg nañ ko ñun ñëpp bëgg nañ ko soo xoolee bu njëkk ba les dimanches su jotee lépp loon def da nga koy bàyyi jàkkaaroog sa télé seetaan lamb ji man bu njëkk da nga doon toog ak sa waa kër wala bu njëkk waa ànd sa famille dem stade seetaan ñibbi du am benn violence dara waaye léegi de mooy loolu kenn sañu ko loolu ànd ak sa famille naan da ngay ànd dem seetaani lamb ji moo non donc sax xalaat xam nga ñu dëkkee côté baale bi su lamb amee da ngay gis ne yow soo waroon dem Dakar sa doo dem foo war a dem jour boobu journée moof lay doon quoi parce que danga naan su ma génnee su ma ñibbi si gars yi nañ ma koj dañuy arrêté sa oto toj ko et tout wala sa koj la jël li nga yor te yooyu noonu yëpp tamit luñ war a xoolaat la mais lamb ji suñ ko organiser woon carrément nit ñi tamit nekk nit xam ne sport kese sport xoolaat ñoom bëri seen communication yaakaar naa dina jariñ jeunesse bi parce que am na ñu siy jariñoo da ngay gis booy boo xam si bàyyi la juddoo woon amul benn espoir dem ba nekk milliardaire xool ko si site rek ci la waa ba mu soog a ñëw si lamb ji man maa ngi koy rappeler ba muy bëreeg ninki nanka wax bi setul ñëpp di ko jiin Griezmann mu nekk ku sewru daw mais tey xool ko su demee ba dem ba Amérique am fa këram loolu c'est un exemple quoi nga gis benn Balla Gaye mu jógee si 0 dem ba euro ndax lan lamb kon man gëm naa ne dina jàppale yenn booy ay ñoom Ada Fass ñoom ñëpp si lañ jaar parce que sport pauvre la mais suñ ko organiser rek parce que am na benn mooy gis fan yi peut-être moom su amee victoire dina xaw a changer yenn mentalité yi muy fils de Tigre doomu kii bi Tafa Gueye bi yoo xam dafa jàng ba am licence am ñibbi si ne dafa bëgg a bëre boole ak jàngam Sénégal which is very good et que maa ngi gis muy def communication bu baax di yee gaay comme ni ko Mohamed Ndao Tyson doon ko waxee lamb nekkul sport kese mais business la mais gaay bi suñu xamee loolu rek dina jariñ mais dafa nekk sport bi nga xam ne
dafa xaw a individuel moom ëpp mbër bi kese moo si gis boppam jeex na quoi xam nga lu ñu war a organiser waat la quoi defaraat ko mu baax ko man boobaa dina jariñ ñu bëri ba pare ñu jëlee ko jam ñaajo ñu jëlee ko kii Pikine yóbbu ko jam ñaajo nga xam ne gars yi dinañ mën a gérer foofu quoi pas si ville bi parce que dañoo agressif de trop ñu baal ma nag parce que ñoom gars yi dañoo tàng bon xanaa gisoo ñoom Aziz Ndiaye doon laajte stade Sénégal bi ma ne leen mo ku leen koy jox dañoo jox yow ko joxe stade la ku ñuy leen koy taal jox sax mu jeex bon taal boobaa dañuy boobaa dañuy xool am ñu lu ñuy def ñu wekk saisi yóbbu dem jaay li ñuy bañ a dégg mais loolu ama parce que ni seen mbër yi mel rek noonu supporters yi mais ils sont très agressifs non ça bon lamb bi moom naa dina neex quoi waaw dimanche dina leer incha allah après am nañ yeneen combat Diop doo war na bëre Tafa Mbër ci juillet bi waaw kii moom xamaguñ lu xew moom rëg-rëg ak ñaari mbër Pikine xamaguñ lu xew non rëg-rëg moom gëm mu bëre Ama Baldé dafa am problème ak justice mi ngi ce qui est déplorable mi ngi Europe tu vois rëg-rëg neen dafa blessé et que moom amaan na combat ak kii nii am na combat ak Anthony mooy ki mu bëri loon ba jël ceinture xam naa nag balaa muy ñëwaat Sénégal dina bëre kooku ba pare xeexaat ak kooku soog a ñëwaat et que loolu dina fi indiwaat beneen problème parce que ñoom xam nga seen combat bi añ nañ ko saison prochaine rek lañ ko mën a bëre seen xëy na diggante bi ñoom saison prochaine balaa muy ubbi peut-être mu bëre waat moom mu xeex MMA ak Anthony pour beneen ceinture bi quoi ceinture poids lourd mais yaakaaruma mu bëre ak Boy Niang léegi yaakaaruma dem Ama Baldé comme moom mi ngi France instant yi xamoo kañ lay ñëw su ñëwee tamit lan moo koy xaar Sénégal c'est un autre problème. Yàlla baax na on verra incha allah bu defee xam naa lundi dañu defaat épisode bi wax ci nuñ ko waxatee basket bi wax ci lamb ji et cetera mercato bi tamit waxaguñ ci dinañ ci wax mercato joueurs sénégalais ak yeneen joueurs européens en général donc xam naa ñu daal koy yemale foofu rek jox leen rendez-vous lundi incha allah. instant ñoo ngi lay ziar di jaajëfal teewaa bi. waaw bi moom naa sonn de c'était intéressant gars yi moom ay borom xam-xam lañ rëccu ma ko quoi joindre bu leen xam-xam génn fi daal mais macha allah xam naa je vous remercie que beneen yoon rek ñu lundi comme ni nga ko waxee ñu indiwaat dossier yi tegoo ci table analyser lamb ji ak mercato bi wax tamit si suñu préparation ak Congo man lañu war a préparer match bi ban état de lañu war a yóbbu d'esprit ak lan moo ñuy xaar Congo quoi incha allah merci beaucoup. ok jaajëf kon xam naa ba lundi. jaajëf ba lundi.